mooy professeur Saliou Diop ñu ngi lay dalal bu baax ci biir IGESM bi tey nag nga war a waxtaanee Cheikh Anta Diop ci histoire am ci conscience historique am ak tamit vision bi mu am ci défi yi nga xam ne yëpp moo am nekk ci kanamu Sénégal dëgg-dëgg naka lañ ci mën a jëriñoo ci pensée wu Cheikh Anta Diop kon professeur ñu ngi lay déglu mën nga tàmbali ñu jàll ci waxtaan bi yal na yàlla barkeel may la fasaax may ñu tamit xel ak xolu dégg incha allah jërëjëf. jërëjëf sëñ Babacar yaakaar naa moo ci caméra bi dina am solo def waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Babacar di rafetlu kàddu yi présentation bi yaakaar naa ni ko dafa mel ni micro bi fiiwul wala waaw yaakaar naa mu ngi baax de yaakaar naa mu ngi baax. tawfeex kon xaaral ma jéem a yëkkati kàddu bi balaa njaayeen yi naan dama fiiwagul moo tax dama réeragul moo tax wala koor jéem a jàpp ba léegi maa leen di ziar bu baax a baax di am mbégte bu yaatu ci teew ci kuréel bi dëgg yàlla fas yéene waxtaane koo xam ne neexu la waxtaane muy professeur Cheikh Anta Diop yaakaar naa pour woo bi moom man Saliou bi rek dina baax parce que moom lay wax benn professeur laa am moom muy jëm jooju di Cheikh Anta Diop ndax liggéeyam ni mu yaatoo rek waaw di rafetlu bu baax a baax jotaay bi encore une fois di leen encouragé di jël nuyoo bi ak sant bi yëpp teg ko ci loxoy le président Mame Thierno di rafetlu liggéey bi bu baax a baax di rafetlu tamit comme ni ma ko waxee doyen Mbuub sànq waxtaan bi mu def nga xam ne yaatu na trop waaw tey nag 4 avril buñ ko waxee boo xoolee jëmm ji sax xaw na mel ni lu xaw a lot tuuti ndax daanaka depuis ci suba maa ngi ci ay jotaay yu mel ni am na beneen bu ma defee boo xam ne ni ci sa côté fii la Canada la moo tax décalage horaire bi presque fii nii ay 22h30 la ci doon daal moo tax li waral loolu nag mooy 4 avril ñun dañuy feete suñu indépendance Sénégal waaye boo demee États-Unis Atlanta par exemple 4 avril moom la ñuy tuddee Cheikh Anta Diop Day maanaam ni ñuy jëlee bés boo xam ne nii dañ koy jagleel kenn boo demee États-Unis laa la wax yaakaar naa ñun ñu ci bëri am nañ benn respect boo xam ne jox nañ leen ko donte sax des fois dañ ci war a def ndànk boo demee Atlanta en 1985 le maire d'Atlanta qui s'appelle Andrew Young mu ngi dund ba léegi moom dafa invité woon Cheikh Anta Diop en 1985 mu dem fa bi mu fa demee dafa waxtaan bu ama solo ba pare mu daal di dafa mel ni am na ñuy signalé ci Babacar am na ñuy signalé naan micro de ba léegi de waaw dafa mel ni am na ñoo xam ne mbir mi dafa desee leer ci ñoom. xam naa léegi bi day utante na xam naa peut-être bu dee da nga def ay AirPods. est-ce que kii bi dugg. xaaral ma jéem. waaw nañ ko xam. ma jéem waaw yaakaar naa nii mooy gën de su ma dindee AirPod yi jéem a yëkkati baat bi tuuti yaakaar naa mooy gën a taw féexe de. waaw nii baax na ñu ngi lay dégg bu baax a baax bismillah. tawfeex macha allah jërëjëf donc ma doon wax naan boo demee à Atlanta Andrew Young le maire d'Atlanta 1985 dafa invité woon Cheikh Anta Diop ñu defa waxtaan bu am solo ndax afro-américains yi dañoo réeroon ci lu bëri ci par rapport ak ñoom seen histoire nag dinañ fa waxtaanee tey lu bëri dañuy dégg lu ci ëpp ñuy wax ñu koy tekkee taarix waaye du taarix baatu arab la histoire buñ koy wax ci olof mooy mboor culture buñ koy wax mooy mbatit civilisation buñ koy wax mooy xayta donc ñetti baat yooyu dina doon baat yoo xam ne wala waat yoo xam ne dinañ ko jëfandikoo lu bëri waaye du ñàkk dina am kàllaama yoo xam ne ci nasaraan lañ koy waxee ndax tekki bi dina xaw a diis trop ça ne veut pas dire que mënuñu ko tekki waaye ñun peut-être ñun ñoo ci léewul yaakaar naa Cheikh Anta def na ci liggéey bu baax dinaa ci ñëwaat sànq ci benn téere bu ñuy wax nationalité donc muy wane ne donc jëmmu ji nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee dafa dépassé Sénégal
partout tey un peu dans le monde moom la ñuy wax Cheikh Anta Diop Day jamul foo tapé internet nga bind Cheikh Anta Diop Day di nga gis ne am na ay jotaay yu bëree yoo xam ne nii nit ñi ñu ngi fay seq ay waxtaan ak ay sottante xalaat ci la pensée de Cheikh Anta Diop loolu laa bëggoon a souligner très vite ñun tamit ñu am chance mu doon suñu date indépendance le 4 avril yaakaar naa doyen ñëw na sànq ci la signification ak solo bi nga xam ne am na ko beneen bi mooy très vite peut-être légitimité bi sa sànq mu ngi koy wax depuis 2000 bi ñuy doon presque doog a yegg si université Cheikh Anta Diop de Dakar presque vers 2018 fin 2017 début 2018 dañoo gisoon ne dafa amoon sooxe bu bëri ci Cheikh Anta Diop xamuñu ko woon loolu taxoon na ma créé woon mouvement bu ñuy wax mouvement carbone 14 man ak samay xarit mu ngi existé ba léegi ñu jaadi jéem a def liggéey donc ci lañ defoon en 2019 benn marche bu mag pour l'introduction des enseignements de Cheikh Anta maanaam ñu jël njàngaleem Cheikh Anta tàmbali di ko jàngale biir université bu baax a baax dajale ci IFAN dajale ci ñu bëree bëri moo amoon benn impact ba taxoon ci loolu ma ci doon def benn tournée ci ay émissions yu bëri voilà yu ci mel ni Kenkeliba à la RTS yaakaar naa doon am fajar gi ba léegi je pense après mun nañ xool dernière émission Kenkeliba le 21 décembre 2021 je pense la mujjee def dernière émission bi nga xam ne je parlais de Cheikh Anta Diop ak ay jotaay yu bëri yoo xam ne nii daanaka télé Sénégal yëpp ak ay articles yu ñu bindoon ci kii yaakaar naa après dina partager ay liens am na solo comme ni ko Babacar di waxee sànq biographie nit ki maanaam man lan laa wax ci sama bopp li ma def waaye nit ñi lan la ñuy wax ci man li ci mel ni ay Le Quotidien ak journal yoo xam ne yaakaar naa miin nañ ko dinaa dugal après ay liens ci commentaire bu ko defee nit ñi mën a gis loolu dina am solo tamit par rapport ak la question de la légitimité bi doyen di wax lan moo tax ñuy wax ci Cheikh Anta Diop amuñu prétention xam lu bëri waaye ci moom waaye peut-être 5 6 7 ans wa ngi nii ñu ciy liggéey bu bind ci ay articles ak yu demee noonu quoi loolu moo tax kon ñu fas yéene waxtaan ci histoire conscience historique ak vision pour l'avenir du Sénégal laata boobu ki nga xam ne moom anglam la ñuy waxtaanee mooy Cheikh Anta Diop li mu ci xalaat il faut que ñu xam moom mooy kan pour xam Cheikh Anta Diop dañ koy tënk ci ñetti mbir bi ci njëkk mooy man li may wax loolu lay wax naan l'enfance quoi son enfance maanaam ba muy doon xale Cheikh Anta Diop mu ngi juddoo ci biir Bawol bon ci Caytu voilà donc Caytu nekk à 23 kilomètres 27 plutôt kilomètres de Bambey donc fa la juddoo donc yaroo fa tàmbali fa jàng voilà laata bi la jógee foofu daal di ñëw Ndakaaru yeggali jàngam après diggante Ndakaaru ak Ndar daanaka foofu la doon defee jàngam ba keroog bi muy am bac li ñu doon waxee brevet de capacité coloniale en 1945 46 ci la jógee foofu daal di dem France donc première partie bi mooy bi mu nekkee daanaka xale di jàng voilà di góorgóorlu tàmbali déjà ñu gis ni kuy kat ku muus la non seulement waaye mu ngi tàmbali di indi ay xalaat yu am solo par exemple bi mu nekk lycée dafa créé woon benn alphabet boo xam ne nii par exemple tey wolof nañ koy bindee ci alphabet latin bi la ñuy utiliser au fait voilà la ñuy utiliser mais boo xoolee à part alphabet latin boobu noonu ci beneen côté bi am nga les manuscrits arabes boo demee bi du ci mel ni Tombouctou boo demee ci mbind ñu mel ni Cheikh Moussa Ka wala Sëñ Bay Jaxate da ngay gis ne mbind mi olof lañ doon bind waaye inscription kii la manuscrit arabe la ñuy utiliser ci bind en wolof Sëñ Bay Jaxate mbind li mu ci bind dafa yaatu lool la ñuy woowee ujaama chez les historiens quoi voilà donc Cheikh Anta dafa proposé woon mbind moo xam ne du doon bu arabe bi du doon bu français bi waaye bon c'est un alphabet qui purement sénégalais africain loolu bi mu nekk lycée la koy bind mu ngi nekkoon lycée Vanvo parce que Vanvo mooy Lamine Gueye su ma juumul actuellement waaw mooy Lamine Gueye Vanvo la nekkoon tàmbali woon fa am ay jafe-jafe ak ay professeur am ndax jamono jooju ñu ci doon jàngale ay tubaab lañ te mu ngi doon commencé di développer naan yéen kat ñi ngeen di bindee ñun suñu mboor suñu histoire li ngeen ci wax lu ci bëri dëppoowul voilà donc moom ci liggéeyam par la suite ci loolu la def quoi est-ce que Babacar gis nga caytu daanaka manit foofu laa bàyyi affaire man Ndakaaru waaye samay waajur ak samay maam soriwuñ dara caytu bari jàmm ci kii boobu noonu quoi ci tund boobu noonu voilà donc loolu mooy première partie deuxième partie dundu Cheikh Anta Diop bu am solo mooy bi mu amee bac
ci leeral ko mooy ñaari bac la am, bac scientifique ak bac philosophique ci même année bi bii daf ko def ci août, bii mu def ko octobre, jàll ñaari yëpp. Donc ñaari bac la amandoo ci même année bi. Après ci la demee France, Paris, dem yeggali jàngam en 1946. Donc ñaareelu pàcc bi mooy diggante 1946 ak 1960 boobu nag mooy lan, mooy bi nga xam ne tàmbali na jàng defandoo ñaari licence en même temps, benn licence en philosophie avec Gaston Bachelard. yaakaar naa tur bi am na lu mu leen di wax, parce que terminale en philosophie Gaston Bachelard ñëw na moo bindoon la formation du nouvel esprit scientifique. ak ki nga xam ne mooy Frédéric Joliot-Curie. Frédéric Joliot-Curie bu ñu ko waxee moom mooy Pierre et Marie Curie, yaakaar naa ñëpp tamit xam nañ ko quoi. Frédéric Joliot-Curie seen beau-fils la, moom tamit prix Nobel la woon. Donc kooku Cheikh Anta tamit daf doon liggéey ak moom, donc ci chimie quoi. Donc mu amaat bi gannaaw bi mu amee ñaari bac, bi philosophe bi scientifique, mu demaat tamit continuer. sëñ Babacar Sànq bi muy introduire mu ngi wax ci importance su bañ a tënku ci wàllu xam-xam, dafa am importance. dinaa ci ñëwaat sax ci loolu nan la ñu xaw a gàllankooree ci Sénégal. Donc Cheikh Anta dafa teel a ubbeeku ci wet googu noonu. Donc mu validé ñaari diplôme yooyu noonu en 2 ans, en 1948. ki la tàmbali bind nag article bu njëkk bi mu koy bind mu ngi am 25 ans. article bu njëkk mu ngi tudd Quand pourra-t-on parler d'une renaissance africaine? Voilà, bari jàpp. Quand pourra-t-on parler d'une renaissance africaine? moom mooy article bu mu njëkk bind, mu ngi am 25 ans. am solo déjà pour wax ne kat ñun daanaka jafe-jafe ñuy jànkoonteel pour ñu génn ci, il faut que ñu defee nii sur le plan économique. dinaa ci ñëwaat sur le plan philosophique, sur le plan spirituel, sur le plan culturel, ci ay pàcc bu ci ne rek mu ne nii lañ ko war a defee. Voilà, donc ci la continuer jàngam ba 1960. donc ci la defee thèse de doctorat am, ça soutenir que à Paris. Après mu daal koy réussir. Après bi mu ko réussir en 1960 ci la ñibbisi, semaine bi ci topp la ñibbisi directement. donc loolu mooy deuxième partie wu dundam, 1946 1960 bi nga xam ne ci lay jàngi, bind ci lu bëri. En 1954 plus exactement ba bind ci benn téere bu ñuy wax Nation nègre et culture, muy téere bi gën a am presque solo ci histoire Afrique, parce que daanaka leneen lu ñu bindaat ci histoire, maanaam boobu moom moo ñu jubbanti mboorum Afrique laay wax, waxuma mboorum Sénégal sax. mais dinaa leen wax après lan moo tax ma ne moo ñu jubbanti, parce que peut-être terme bi kàllaama bi mun na xaw a diis tuuti, waaye après dinañ xam lan moo tax ñu ne moom moo ñu jubbanti loolu noonu ci lu wér. bu ko defee bi mu paree loolu 1960 dellu ci Sénégal pour nag, comme ni ko doyen sànq Mbuub doon waxee, mooy bu après fas yéene nag xool na lay jëriñee askanam ñibbisi. donc dernière partie bi mooy 1960 ak 1986 bi muy génn àdduna le 7 février plus exactement, mu doon benn ajjuma bi muy am 63 ans. donc ci noonu la demee. loolu moo doon ñetteelu pàcc bi ci dundam. mu ñibbisi tàmbali di bind yu gën a am solo, gën a xóot. voilà, donc ci ay articles sur le plan, proposer un plan de développement ci benn livre bu ñuy tuddee les fondements économiques et culturels de l'État fédéral d'Afrique noire, bu ñu ko publié en 1974. donc tamit ñu tere ko jàngale nag université. dinaa ci ñëwaat, parce que ba mu ñëwee bëggoon jàngale daanaka la mu xamoon mu kii ko mu séddale ko ak partagé ko ak gars yi. Senghor daf ne ko waaw loolu moom du fi amee daal. waaw loolu nag beneen chapitre la, dinañ ci ñëwaat. loolu tax na ñaar fukki at Cheikh Anta Diop daf ko Sénégal, maanaam 1960 ba presque 1981, ñaar fukki at ak benn. li Senghor di nekk Sénégal yëpp, président Cheikh Anta Diop mënul woon jàngale, dañ ko tere woon jàngale. donc IFAN la nekkoon di bind, di def ay recherche am ba ci téere bi mu mujjee bind muy civilisation ou barbarie, muy bii moom la mujjee bind en 1981. waaye am na bi mu génne àdduna am na beneen téere boo xam ne mu ngi ko doon bind, boo xam ne waaye pareegul woon. dañ ko publier li tubaab yi di wax à titre posthume, daanaka bi mu génnee àdduna lañ ko publier en 1988. mais bii nii moom la mujjee bind muy civilisation ou barbarie, nga xam ne daf ci tënk liggéeyu presque dund yëpp daf ko def. comme que mënul woon jàngale ci ñaar fukki at ak benn yooyu noonu, mu nekkoon nag di bind. ci la defee ay conférence, mooy daanaka vidéo yi ñuy gis sur internet, conférence de Niamey bi mu defee États-Unis, Morehouse, Kala ci Guadeloupe, et cetera. yooyu nag mooy yi nga xam ne am na vidéo, waaye am na yu ci ëpp yoo xam ne wax jamono jooju xarala bi disponibilité bi taxu ko woon a demee noonu. am na yu ci bëri yoo xam ne nii du woon ay vidéo, mais ci article yi di nga gis
dina gis loolu bu baax a baax donc loolu mooy ñetti pàcc yi nga xam ne moom la ñu tàkkarlee dundu Cheikh Anta Diop voilà pour ñu mun ko comprendre bu baax a baax a baax a baax maintenant bu ñuy wax conscience historique lan lañ bëgg a wax déjà Cheikh Anta Diop xam nañ ko waaw mais léegi lan la def liggéeyam parce que moom dafa doon woo nit ñi bu baax a baax dafa doon wax nit ñi bu baax bu leen def différence entre sama jëmm ji ak li may ak sama xalaat bàyyi leen xel trop man sama xalaat sama bind samay recherche loolu moo ëpp solo que man sama jëmm ji amul solo daal voilà donc ci loolu lañ doon woo Cheikh Anta nag bu ñu ko waxee damay leeral benn leeral bu ndaw dañuy wax carbone 14 léegi à chaque fois yaakaar naa bi ñuy def CM2 CM1 ou C2 prof yi dañuy waxoon nañu Cheikh Anta Diop bu ñu waxee ñeenti baat la ñuy wax ci moom waaye dañ naan Cheikh Anta Diop moo créé carbone 14 loolu doonul lu wér benn Cheikh Anta Diop mosu ko revendiquer ñaar carbone 14 nekkul lu ñuy créer mais lu ñuy découvrir la Cheikh Anta Diop découvrirul carbone 14 mosu ko revendiquer fenn kon lan moo boole turu Cheikh Anta Diop ak carbone 14 loolu mooy laaj bi moo di liggéey bi mu def ci carbone 14 kenn mosu ko def maanaam l'utilisation bi mu ci def loolu maa ngi koy leeral boo leen duggee YouTube léegi ngeen tàppe mooy li may wax dernière émission bi ma def à la RTS ngeen tàppe RTS Kinkeliba du 21 décembre 2021 di nga gis ne maa ngi ko ciy leeral te journaliste de la RTS moo doon taxaw bi may présenté wax bi muy présenté Cheikh Anta Diop ni il a découvert le carbone 14 waaye journaliste bi après dafa xaw a mer tuuti bi ma ko jubbantee du question de dara mais comme li ñuy wax rek wax ci mbooloo dafa jafe te il faut nga delloo àq ak yelleef ñu lay déglu parce que peut-être li ngay wax yow gënoo leen ko xam te comme que ñu ngi lay déglu il faut nga wax leen njëriñ donc doo toog ñuy wax loo xam ne dafa safaanoo ak dëgg nga noppi ci voilà moo tax à chaque fois bu ma amee la possibilité rek day dama koy leeral voilà léegi nag très vite ci loolu am chapitre bi carbone 14 moom mooy lan carbone 14 jumtuwaay la boo xam ne dañ koy utiliser pour def ce qu'on appelle la datation maanaam les ossements comme que dafa doon wax daan ne civilisation bi nga xam ne moom moo gën a yàgg ci civilisation yi mooy la civilisation bu sophistiquée égyptienne avant Égypte il y avait la Mésopotamie dinaa ci ñëw Mésopotamie moo jiitu Égypte parce que Mésopotamie vers l'an moins 4000 donc l'an 4000 avant Jésus-Christ vers moins 4000 2000 alors que Égypte boo demee ci l'ancien empire da ngay am vers moins 3500 jusqu'à vers moins 2600 nga xam ne am nga ay Narmer ak yu demee noonu avant Jésus-Christ voilà maintenant lan moo tax Égypte gën ci fës mooy Mésopotamie nemul woon titre civilisation en fait tu avais les Sumériens les Akkadiens ak yu demee noonu ay communauté la woon en fait c'est en Égypte que nga amee li ñuy wax dëgg civilisation moo xam ci tolluwaay moo xam ci dayo moo xam ci xam-xam ak moo xam ci ndono parce que pour parler de civilisation il faut que mu am héritage boo xam ne dafay étaler sur le long terme ndono li ci ñaata siècle la donc même ñaata millénaire même en Égypte mun nañu wax loolu donc foofu lañ mun a waxee civilisation donc loolu day am solo donc Cheikh Anta bi mu taxawee daan ne waaw en 1954 daan ne waaw Égypte kat ñi fa nekkoon ñu leen doon wax doon fa dund créer les pyramides ak yooyu noonu yëpp c'était des noirs c'était des africains biñ ko waxee ñu bëri dañ ne Cheikh Anta li nga wax noonu kat doy na waar ndax am na chercheur scientifique yoo xam ne waxuñu loolu Cheikh Anta boo waxee loolu ba pare wax bi ci yam il faut que mu prouver ko donc bi mu koy prouver nag ci la commencé di utiliser ce qu'on appelle effectivement les techniques les méthodes de datation en physique plutôt en anthropologie physique parce que anthropologie dafa am pàcc yu bëri dinaa ci ñëwaat anthropologie physique anthropologie sociale et culturelle il y avait même l'anthropologie religieuse qui n'est presque plus utilisée donc ci anthropologie physique ci la tàmbalee di utiliser méthode de datation bi may tàmbali sama wax maa ngi naan Cheikh Anta dafa am ñaari formation et que dafa defoon licence bon li correspondre à une licence parce que licence master doctorat yàggul mais maanaam li correspondre woon ak diplôme boobu ci jamono jooju on est dans les années 60 ñaar benn bi en philosophie beneen bi en physique chimie et surtout en physique en fait physique nucléaire en fait voilà donc bokk na ci ñi nga xam ne bokk na ci domaine boo xam ne sax dina tax ñu mën a def industrialisation lan moo tax on a raté le coche ci côté industrialisation c'est parce que domaine bu ci mel ni physique nucléaire dañ ko teree dañ ko soofan
orientale au fait Sénégal il y a très peu ci amoon en Afrique c'était en Afrique australe te tubaab bi ñoo ko fa defoon donc moom moo def le premier laboratoire boo xam ne nii en Afrique fait par un Africain de datation à radiocarbone moom moo ko defoon quoi pour mën a dater mais je pense maa ngi gis ci commentaire Lamine di wax lu am solo naan carbone 14 ki ko découvrir mooy Kamen ak Ruben ñoom ñoo ko tàmbale waaye découvrir uñ ko fait Martin Kamen ak Samuel Ruben ñoom ñoo commencé laboratoire de radiocarbone de datation en fait mais ki ko découvrir mooy Willard Frank Libby boo xoolee léegi da nga gis ne prix Nobel la ci loolu la amee prix Nobel ñële ñoo ko tàmbalee waaye kële moo ko découvrir parce que pour parler de découverte en science surtout booy bind article su may bind article par exemple ci loolu lañ may tënk da ngay am une hypothèse njort naa ne kat lii nii la demee ñu ne la waaw waa njort rek yemul mënoo ci yem njort boobu il faut nga am ay noo ko prouver ay tegtal yu leer ci loolu ngay utee une méthodologie canevas de travail ci méthodologie boobu moom lay tënk ci ni ngay liggéeyee pour nga mën a vérifier confirmer ou infirmer bëri na ci chercheurs yi ci loo xam ne nii da ngay am benn njort une hypothèse de travail nga dem ba ci biir nga gis ne du noonu nga jël ko tegee ko ne la waaye mën nga dem ba ci biir nga gis ne noonu la nga ne d'accord noonu la nga confirmer ko en fait donc da ngay am loolu hypothèse méthodologie après nga am ce qu'on appelle une publication nga bind article moo tax mbind foofu la amee solo en fait mooy day indi la question de la légitimité en tant que tel booy wax ci benn mbir loolu lañ lay njëkk a laaj daanaka boo deful nag lan nga ci bind par exemple en 2023 bi ñuy célébrer centenaire de la naissance de Cheikh Anta Diop parce que mu ngi juddoon en 1923 bind naa benn article boo xam ne ni IFAN ñoom ñoo ko publié c'est disponible aussi mën ngeen ko consulter sur Google comment réhabiliter la pensée de Cheikh Anta Diop boo bindee comment réhabiliter la pensée de Cheikh Anta Diop ngeen def IFAN 2023 di ngeen gis ci le bulletin de l'IFAN article bi ma ci bindoon ak sama yeneen naataangoo bu ci mel ni Lamine Al Amin Diop nga xam ne ñoo bokk suñu mouvement carbone 14 donc loolu mooy très vite par rapport ak carbone 14 maintenant carbone 14 tey aujourd'hui dépassé nañ ko parce que am na yeneen technique de datation yu ci mel ni technique de datation à terminoluminescence yi nga xam ne ñoo ko gën a efficace parce que carbone 14 même ci lu muy daté dafa mënul la romb presque 5700 5900 ans quoi am na yeneen yoo xam ne ñoo gën a mën a remonter quoi voilà donc ci loolu la Cheikh Anta Diop basé wu ci carbone 14 daan ne les Égyptiens anciens étaient des noirs prouvé ko ci côté boobu noonu à travers la datation à travers les momies prouvé ko ci côté anthropologie maa ngi wax sànq naan am na anthropologie physique mooy datation am na anthropologie sociale et culturelle maanaam ñi nan lañ doon dundee seen i dundin seen i doxalin ak yu demee noonu ñu prouvé ko à travers la poterie à travers leneen ak l'archéologie mais surtout mu prouvé ko sur la linguistique dama ciy def taxaw seetlu bu gaaw rek ci lu gaaw surtout côté linguistique ak importance bi maanaam tey bu ci njëkk déjà muy par exemple la communauté wolof boo xoolee Cheikh Anta ci li muy bind yëpp jamais mu utiliser wolof mais da nga gis wolof lay bind wala waalaaf parce que loolu la ñuy wax wolof c'est une déformation en fait mais on dit waalaaf mooy ñooñ ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci laaf boo demee tey ba léegi waalo ci fleuve bi nga xam ne day am ce qu'on appelle crue ak décrue maanaam dépendant de saison bi ndox mi soit day ñëw fleuve bi day ñëw wala fleuve bi day dellu da ngay gis ne ñi dëkkee ci wetu fleuve ci wet gi wala ci wet yëpp loolu lañ koy wax laaf lañ koy wooye foofu la waa laaf jógee daal mooy ñi nga xam ne mooy ñooñ ñi nekk ci wetu ndox mi ci wet bi wala ci wet gële moo xam en Égypte waloon à travers le Nil moo xam peuple yi nga xam ne bien avant l'Égypte Soudan lañ woon mooy Kush par la après ñu yéeg quoi dem Égypte après ñoom ñu toppaat migration bi y a un historien sénégalais qui s'appelle Yoro Boli Diaw moom moo njëkk a bind c'est le premier historien sénégalais jàppaleen tur bi Yoro Diaw presque xamuñu ko moo njëkk a bind les 6 migrations Yoro Diaw mu ngi décédé en 1919 avant Cheikh Anta Diop judd en 1923 donc lu bëri ci li Cheikh Anta Diop di wax naan les Égyptiens anciens c'était des noirs et que Égyptiens anciens làkk bi ñu doon wax dafa jege loolu ak wolof damay dégg ñu bëri naan wolof lañ doon làkk déedéet làkk ñu woon wolof mais làkk bi dafa jege loolu ak wolof
donc ñaar yooyu il faut que ñu koy tàqale Yoro Boli Diop bokk na ci ñu ko njëkk a wax mais moom ci tradition orale rek la doon kii Cheikh Anta Diop nag dafa jóge ci tradition orale ñëwaat prouver ko ça ne veut pas dire que tradition orale amul solo ndax dinaa ci ñëwaat Cheikh Anta bokk na ci ñu imposer la tradition orale à l'université avant ça c'était interdit Cheikh Anta bokk na ci ñu ko imposer ba gars yi nangu ko te gis nañ ci njëriñ bu ama am solo loolu dinaa ci loolu dinaa ci ñëwaat donc dañuy gis ne loolu sur le plan linguistique ma joxe ay quelques exemples capitale Égypte par exemple muy Caire yàggul dara tamit bi may dem Union africaine jaar naa fa janvier bii nii passé jaar naa fa def fa tamit benn waxtaan bu gàtt très vite sur la géopolitique boo demee tey en Égypte capitale mu ngi tudd Caire boo demee chez les Bretons aussi quand ils parlent de maison Caire en égyptien ancien ça signifie kër maanaam kër lay signifier maison c'est la même chose que kër en wolof maison même chose boo demee en breton aussi je pense ñun ñëpp am nañ accès à internet vous pouvez vérifier en même temps wala ngeen noter après ngeen vérifier en même temps en breton aussi pour parler de maison kër la ñuy wax en tant que tel soo demee en Égypte ancien par exemple dañ la doon wax Ra yooyu ñun ñëpp jàng nañ ko moo doon le dieu du soleil Ra ou Ré en fait ñooy le dieu du soleil ñaari prononciation ça se vole quoi ñoo de dieu du soleil en même temps dieu du volcan en fait soo xoolee da ngay gis ne loolu daf ñu topp ba ci làkku olof bi en fait bu ñu demoon ba benn période ba nga xam ne volcan bi day jékki-jékki rek di bax bay tuuru en fait moowu Ra gal foofu la jógee en égyptien ancien qui signifie exactement la même chose que ce que ça signifie en wolof Ra gal mooy xale bi nga xam ne dafa li mu injusté woon li mu lekkoon ingurgité woon daf koy génnee en fait c'est à travers le même mécanisme en fait que le volcan bi di fonctionner même aussi pour ki nga xale bi nga xam ne mënu la toog benn place day bouger rek même pas xale keneen ñu ne kii dafa rabax Ra mooy bax tant que tel di génn et ça encore une fois ce ne sont pas des théories en fait boo demee ci Nation Nègre et Culture depuis 1954 sans la dernière partie Cheikh Anta Diop mu ngi fay indi yii nii yëpp et que du moom kase quelqu'un comme Théophile Obenga quelqu'un comme Aboubakry Moussa Lam en fait ñu ngi indi ci li ay tegtal yu leer en fait pour wax que ni du ay théorie mais c'est prouvé scientifiquement sur le plan linguistique mënoon naa ci jël ay yu bëree fii ba lu sori quoi donc sur le plan linguistique mu indi ci ay éléments en fait yu demee noonu damay avancer très vite bàyyiwaale xel temps bi naa ci laajee tontu yi dina am solo la moo tax na Cheikh Anta Diop bëggoon a tàmbali def loolu mooy dafa amoon ce qu'on appelle la falsification de l'histoire maanaam ni ñu jàngalee histoire nan la l'histoire c'est quoi bon déjà am nga la période préhistorique après da ngay am l'antiquité le Moyen Âge les temps modernes et l'époque contemporaine nee nañu lii mooy histoire ñu ne waa baax na d'accord maintenant ci histoire boobu noonu sànq doyen mu ngi ciy ñëw xam nañ ne entre 1960 ak fi ñu toll nii xam nañ li fi xew jox nañ ñu supposé indépendance ñu ñëw avant 1960 xam nañ ne il y avait la colonisation avant la colonisation xam nañ ne il y avait l'esclavage d'accord ñu aboutir qu'en 1848 maintenant avant la colonisation avant l'esclavage maanaam avant tubaab yi di ñëw ñun nan lañ doon dundee lan moo fi amoon tubaab yi ne non c'est ce qu'on appelle la grande nuit noire maanaam fii amul woon dara quoi maanaam amul woon ay nit amul woon dara alors que boo demee y a ce qu'on appelle les mégalithes de la Sénégambie yoo xam ne kii yuy wane ne depuis le 5e millénaire il y avait une présence de vie en Sénégambie fii des siècles et des siècles bien avant empire du Mali empire du Ghana empire Songhai ak yooyu noonu yëpp ay nit a ngi fi woon léegi yéen ngeen bëgg a ñëw nañu c'était la grande nuit noire maanaam ñi fi nekkoon daal dañ doon tëdd di nelaw rek non c'était pas la grande nuit noire da ngeen naan yéen xamoo leen loolu ngeen di wax nit nag loo xamul da nga ci maanu mais tubaab bi xamuñu woon mais dañu jël ne c'est la grande nuit noire maanaam loolu amul woon histoire quoi Cheikh Anta Diop nag bi mu ñëwee dafa prouver c'est ce qu'il appelle le fil historique remonté maa ngi doon wax Égypte sànq ancien empire nouvel empire ak le moyen empire le moyen empire ak le nouvel empire moyen empire guerre vers environ 525 avant Jésus-Christ après ci la Égypte ñu kii ko ñu envahir ko à travers les Romains ak ñeneen yàq bibliothèque Alexandrie ak yeneen gars yi migré métissage bi ci la commencé dugg bien avant métissage bi avancé woon na ci nga amee par la suite les sémites les arabes yi ñoo mujjee Égypte actuellement ñi fa nekk quoi ñoom ñoo fa mujjee avant ça même si arabes
ils font partie des Sémites. Avant ça, tu avais beaucoup yeneen kii yoo xam ne ñëwoon nañ métissage bi commencé avant arabe yi ñëw à travers l'avènement de l'islam en fait léegi loolu bi mu amee ba pare lan moo xewoon fii en fait en tant que tel Cheikh Anta dans Afrique noire précoloniale daal di retracer loolu noonu yëpp en fait en tant que tel suñ ci ñëwee rek ci lu gàtt da ngay gis ne comme ni ma ko waxee bi migration yooyu noonu amee ba ñu ñëw ci nga amee la fondation de ces empires là en fait mooy empire du Ghana longtemps depuis minimum le 3e siècle mu dem ba presque 11e siècle nga am son rail après nga am Mali empire du Mali da ngay gis ne bu may yam rek ci empire du Mali pour ñu mën a comprendre boo xoolee ci histoire dañ naan la empire du Mali amoon na Soundiata Keita ak leneen ak leen si prouvé mais au Sénégal mënuñ la ci wax dara non le Jolof était un vassal de l'empire du Mali un lieutenant de Soundiata Keita qui s'appelle Tiramanga Traoré ñëw na moom moo sancul Gaabu am na l'empire du Gaabu dans le sud du Sénégal mais ñëw na tous ñi nekkoon Gaabu doo ko sanc foofu noonu en fait Soundiata Keita moom moo ko envoyé woon boo demee ci Jibril ku ci mel ni Jibril Tamsir Niane dans son ouvrage téereem bi ñuy wax maa jégalu téereem bi ñuy wax les Mandingues de l'Ouest da ngay gis loolu bu baax a baax mu koy documenté en tant que tel mais avant loolu Jolof c'était le grand Jolof moo doon bu Jolof moom na laa koy wax moo kilifa laa bëgg utiliser maanaam Jolof moom mu ëmboon voilà loolu laa doon Jolof moom moo ëmboon yeneen empire yëpp nekkoon fii moo xam Kayoor la moo xam Bawol la moo xam Saalum la même Siin parce que ñu bëri dañ ciy génnee Siin moo xam Siin la moo xam Waalo la yooyu noonu yëpp Jolof moom moo leen tënkoon waaye c'est à partir de 1549 maanaam 1549 ci la bataille de Danki ci nga am l'éclatement du Jolof à travers Déthié Fa Ndiogou moom mu ñu leen considéré le premier Damel ak Amari Ngoone Sobel maa ngi jégalu moo ñoo dem ci bataille boobu noonu bi mu éliminé Lele Foulifa ci la Kayoor jëlee indépendance am ci Jolof joxaale indépendance am yeneen ñëpp moo xam ñooy Waalo moo xam Bawol ak ñeneen en même temps garder un peu lien bi entre moom ak le Bawol c'est pourquoi à chaque fois da nga doon am Damel Teeñ Damel bi en même temps dafa doon Teeñ da doon Damel Kayoor doon Teeñ Bawol ci yu demee noonu bien avant l'installation parce que sànq sur le plan de l'économie doyen mu ngi wax lu am solo ci nan la ñu amee une économie qui est extravertie maanaam gerte bi nga xam ne dañu koo kii maanaam économie français yi lan la woon en fait l'Occident de manière générale esclavage la woon moo doon presque seen principale source économique bi ñu demee di pratiquer esclavage ba ci yàgg ñu gis ne effectivement gars yi ñu ngi commencé am na un mouvement d'humeur ak yu demee noonu ñu ne bon façon esclavage d'ici quelques années wala d'ici quelques siècles dootul indeeti économie bi ci lañ changé commencé ci la gomme arabique mooy Dakandé booy xool dans le nord du Sénégal ak Mauritanie yëpp dafa riche en gomme arabique moom la ñuy wax Dakandé ci la français yi ak anglais yi nekk ci jënd ak jaayum Dakandé avant ñuy dugg ci gerte ci Dakandé lañ nekk ci mais avant boobu en 1776 à Fouta il y a eu la révolution Torodo avec Thierno Souleymane Baal et Abdelkader Kane la révolution Torodo bi mu amee en 1776 bateau yu doon jaar foofu noonu c'est ce qu'on appelle le fort de Podor ngeen mën a vérifier le fort de Podor dafa am bateau yu fa doon jaar bateau yooyu doon fa jaar après la révolution Torodo Almaami Abdelkader Kane bateau bu fa jaaroon daf koy arrêté daan ne bateau bi bu fekkee dafa am ñu fi nekk ñoo xam ne ay jullit lañ maanaam dañuy wax shahada bi dañ leen di bàyyi quoi dañ leen di libérer par force donc ñu bëri ci lañ doon jaaree di dugg pour doon jullit après la révolution Torodo de 1766 bokk na tamit li nga xam ne tubaab bi duñ ko wax mais bokk na ci li nga xam ne tamit freiné la leen dans cette logique là en fait en tant que tel lan moo tax may wax le fort de Podor duñ ko wax lu bëri ci histoire mais bokk na ci point yu gënoon am importance ci esclavage en fait loolu day wax ne en histoire il faut toujours être très humble damay def une petite parenthèse par rapport à quelqu'un sûrement vidéo bi dañ koy enregistrer donc ñu dinañ ko mën a seetaan nag en tant que tel quelqu'un comme Cheikh Omar Diagne xam naa ko bu baax très facilement on a animé ensemble un panel yu gën a mag ci université en 2021 ou 2022 suma jumul amphithéâtre Fasek mu ngi foon maa defoon première partie bi sur Cheikh Anta Diop et la jeunesse au XXIe siècle moom mu def la deuxième partie ci yu demee noonu en fait mais il y a beaucoup de carences sur le plan historique
ci ni muy traiter affaire yi li muy wax par exemple dernièrement par rapport ak Gorée en tant que tel c'est une théorie une thèse bu muy avancer moom lay jël jàppee ko comme une vérité même chose la quand il parle par exemple de l'histoire de Cheikh Ahmadou Bamba sur un certain nombre de choses en fait maanaam booy dem ci bibliothèque coloniale bi dafa am noo xam ne da nga fay loo xam ne da nga ko fay yóbbu te loolu histoire moom la koy permettre en fait nga xam ko maanaam nga croiser un peu les sources en fait donc da nga ciy dem ak beaucoup d'humilité en fait histoire képp kuy wax une thèse di wax naan non lii la lii amul rek ce n'est même pas un historien je n'ai pas la prétention d'être un historien mais ci école Cheikh Anta Diop laa jaar et jàngal nañu loolu loo xam ne dañ ko war a trop moi bon maa ngi gis ne sëñ Babacar je sais pas si mën naa continuer waat très vite parce que par rapport ak kii bi minutes yi muy signaler tamit wala du ci dara bu ko defee bu dee du kii ma jàll très vite ci historiographie bi ak importance de l'historiographie en tant que tel en fait comme li ma doon wax Cheikh Anta Diop naan nit ñi ne Afrique amul histoire Cheikh Anta Diop ñëw prouver ko bind ko en tant que tel parce que loolu ñu waxoon dafa doon tax ñu ne comme que ñi amuñu mboor amuñu xeet amuñu dara duñu sax ay nit quoi voilà et daf y avait une littérature assez vaste qui était produite donc il fallait que Cheikh Anta Diop ñëw prouver loolu sur le plan scientifique wax africain ni leen au contraire amoon ngeen histoire doonoon ngeen ñoo xam ne nii ay nit ñu defoon ngeen ay mbir yu ama am solo wax ji mooy lu ci ëpp baax na kon xam naa ma continuer ba muy kii quoi voilà kon wax ji mooy lu ci ëpp ci loolu noonu ci mboor moom dañ ko perdre ndax binduñu ko woon tradition orale la woon et comme que yéen nee ngeen tradition orale baaxul maanaam mënuñu ci sukkandiku ci bind rek la et que ñun lu ci bëri tradition orale la woon kon da ngeen naan amuñu histoire ce qui est totalement faux ndax même mbind mi sax am na maa ngi wax Yoro Boli Diaw donc loolu bokk na ci li Cheikh Anta Diop gën a njëkk a liggéey sur la critique de l'eurocentrisme en tant que tel en fait def ci liggéey bu am solo quoi beneen bi mooy deuxième partie bi mooy li ñuy wax conscience historique c'est quoi la conscience historique Cheikh Anta Diop daf koy wax bi mu koy wax daf naan mooy le ciment bi nga xam ne mooy permettre nga tabax nit quoi maanaam nit buñ koy wax da ngay am ce qu'on appelle l'architecture ak la superstructure jégalu encore une fois ci kàllaama nasaraan yi maanaam la superstructure mooy li tegu ci kaw déjà sax boo demee ci suuf yi dans les ci suuf yi da nga koy gis bu baax a baax da ngay gis dañuy def à chaque fois différence entre na laa koy waxee nit ak doomu aadama naa la nit bokkul ak doomu aadama en fait doomu aadama mooy carcasse bi nga xam ne dañ koy gis moo tax bu deewee ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un delloo ko fi nga xam ne foofu la cosaanoo mais kan lañ delloo fi nga xam ne foofu la cosaanoo du nit ndax nit ki nekkatu fa mais doomu aadama bi jëmm ji bi lañ delloo ci suuf ndax foofu la cosaanoo mais nit suuf nekkul cosaanam en tant que tel nit boobu nag dellu na fuy cosaanam foofu du cosaan boo demee ci bind ku ci mel ni Ghazali da nga koy gis bu baax Sëñ Tuubaa sax daf koy cité bu muy wax ci tasawuf je pense ci Masalik la bu mu naan amma tasawufa talabul ilmi la dal Ghazali bi duni may ni su ma juumul noonu la ko waxee quoi ci Ghazali boo demee ci Ghazali ci Mishkatal Anwar la sama juumul c'était mon livre de chevet il y a 2 ans ak yu demee na xawma nag kan moo ko jël sama benn xarit moo ko jël xam ne boo demee ci Ghazali da ngay gis mu ngi ci développé bu baax a baax ci différence bi entre ruuxu tanafus ak ruuxu rabbaniya sëñ Sam da ci développé tamit bu bëree bëri en fait ak ñaar yooyu nan la ñuy croisanté en fait en tant que tel différence bi entre nit ak doomu aadama soo demee ci Cheikh Anta Diop dafay leer nañ ci civilisation au barbarie par exemple ci téere bu mel noonu da nga ciy gis da koy développé entre ce qu'il appelle le cas mooy l'âme universelle ak le bas l'âme universelle ak le cas l'âme éternelle bon xaaral ma tëj chapitre boobu du woon entre parenthèses rek. ok professeur. xam naa mu ngi am solo lool bu baax xam naa kon dañuy arrêté ñu jàll ñu tijji deuxième lien bi bu ko defee rek instant yi ñu ngi toll ci 50 participants à peu près ñu ngi ñaan ñëpp rek nañ gaaw ñu intégré waat deuxième lien bi ñu jàll ci courant de discussion bi incha allah kon léegi ah. ok kon xam naa dañuy jàll rek professeur dugg si na
en attendant ñeneen ñi di jugu si mu ngi am solo lool kon professeur dañ lay bàyyi rek nga continuer fi nga nekkoon incha allah ñu jàll ci waxtaan xam naa ñi am question ngeen préparé ko rek bàyyi ko ci chat bi comme ça après ñu mën ko tënk incha allah jaajëf. waaw jërëjëf Babacar ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax a baax waaw su ma jumul sànq ñu ngi woon ci aliénation quoi li Cheikh Anta di tuddee aliénation culturelle je pense day teew bu baax bokk na ci vidéo yi gën a siiw yi ñu am ci Cheikh Anta Diop mooy conférence de Niamey bi mu ngi ko ciy wax mooy bi ko benn étudiant posé ci ay question ne ko waa tubaab bi li ñu bind ak lii par rapport ak yow li nga ci wax je pense mu ciy tontu mu naan l'aliénation culturelle finit par être partie intégrante de notre substance de notre âme et quand on pense s'en être débarrassé on ne l'a pas suffisamment fait souvent le colonisé ou même l'ex-colonisé ressemble à cet esclave du XVIIIe siècle qui libéré va jusqu'au bas de la porte et revient parce qu'il ne sait plus où aller maanaam ci gàttal mu ngi naan maanaam aliénation culturelle li muy def ci nit mooy parce que processus la en tant que tel en fait en anglais boo gisee français dañuy wax esclave en anglais dañuy wax enslavement maanaam processus la en fait day am benn ñaar ñett mu ngi jaar ci ñett yi benn mooy processus de dépersonnalisation de désocialisation bon je sais pas si bi ma ñëwee son bi kiiwaat na wala dafa xaw waaw mu ngi baax yaakaar naa mu ngi baax ñu ngi lay dégg. tawfeex xaaral ma gën a kon yëkkati ko quoi donc processus boobu lay jaar de dépersonnalisation désocialisation en tant que tel après nga am aliénation nit il faut nga tëggaat ko ba du yëg ne moom nit la en tant que tel benn ñaareel nga génne ko ci société bi désocialisation pour nga mën a am ci moom aliénation en tant que tel en fait aliénation bi mooy boo fa yéegee mooy toll na foo xam ne nii moom jàppeetul sax boppam nit donc bu jàppeetul boppam nit jàppul ne lu nit war a mun a def wala lu nit war a mun a am moom mun na ko def te jàpp ne sax loolu jomb na ko tant que tel te loolu dafa am solo lool ci li doyen Mboup doon wax sànq par rapport ak le développement quoi moom lay wax différence bi entre la superstructure ak l'architecture quoi maanaam dañuy bëgg a tabax waaye balaa ngay tabax xam nga fondation yi comme ni ko gars yi waxee il faut nga def ko balaa nga tabax dëkk il faut nga tabax nit te pour nga tabax nit il faut nga defar ko moom tel sur le plan de la conscience historique ba moom mu xam moom mooy kan moom mooy kan nan la bokkee ci société kan mooy ay maamam lan lañ def ci lu baax lan lañ def tamit ci li nga xam ne dese naa baax parce que il faut am ñu am un regard assez critique jël li nga xam ne lu baax la ci maam yi waaye am na lu nga xam ne baaxul ñu tegee ko ne parce que nit noonu la fait da ngay xool li nan ngay yokkoo quoi ndollal comme ni ñu koy waxee saa su ne moom la ñuy ñaan loolu mooy tax tey nit ki nga mun a taxaw affirmé wu benn mais ñaareel ba aussi foo munti dem loolu moo tax entre guillemets un exemple très vite en tant que disciple de Cheikh Anta Diop fu ma munti dem ci àdduna bi moom mun a taxaw non seulement wax ak nit ñi mais saa yoo waxee Cheikh Anta Diop da nga gis ni nit ñi dañ lay déglu en fait quel que soit nit ki fu mu munti nekk en fait donc loolu dafay am solo lool donc loolu la Cheikh Anta Diop liggéey boobu aussi daf ko def muy aliénation culturelle boobu noonu nga xam ne récit colonial ay mbind ak ay wax yi nga xam ne nii jëmale nañ ko ci africains yi de manière générale sénégalais yi de manière particulière ba ñu dem ba gëm ko ba def loolu noonu seen bopp ba jàpp ne ñoom dootuñu dara amuñu dara xamuñu dara alors que c'est tout à fait le contraire mun nañ joxe après ci biir kii ay exemple yooyu fasanti ko donc mu def loolu noonu bind ko wax ko ba gaa yi xam ko quoi ñenn ci gaa yi laa mën a wax sax parce que am na ñu ci bëri ñoo xam ne loolu arrangé wu leen pour mu jug ci kaw donc dañuy jéem a xool na lañ koy xeexee ba loolu ñi ci war a jot duñ ci jot ñi ci war a jot mooy ñun loolu moo tax tey ba léegi boo demee ci njàngalewu Sénégal Cheikh Anta Diop ci ñaar wala ñetti mbir lañ koy mentionné en tant que tel quoi en égyptologie alors que dafa kii ci yu bëri maa ngi koy wax sànq tey ci industrialisation Sénégal bi ñuy wax mënu la dem ci biir koor gi dañ doon def chaque samedi dañ doon def ay waxtaan ay spécial Cheikh Anta Diop def ci am avant dernière boo xam ne dama ko doon def avant dernière semaine boo xam ne dama doon def Cheikh Anta Diop ak la question de l'économie quoi en tant que tel ou
ñu bëri xaw nañ ma ci mere parce que dama doon xaw a critiquer ci ni ma doon waxee l'actuel ministre de l'économie du Sénégal en fait maanaam suñu autorités yu bees yi nga xam ne ñu ngi leen di ñaanal wax dëgg yàlla ñu réussir parce que bu ñu réussir ñun ñoo réussir mais sur le plan économique dinaa ci ñëwaat ci waxtaan bi sur le plan économique yoon bi ñu jël du yoon bu baax en fait surtout par rapport ak le profil il suffit nga xool le profil de l'actuel ministre de l'économie pour xam koo fait nekkul yoon bu baax donc peut-être dama jàpp njort que ni on va se rectifier mais loolu quoi te loolu après mun nañ ci yaatal bu baax a baax quoi Cheikh Anta déjà bind na ci depuis 1974 maa ngi koy wax les fondements économiques et culturels d'un état fédéral d'Afrique noire voilà te yoon boobu ñu jël sur le plan économique wax ma ci beneen domaine nekkul yoon bi nga xam ne nii mun nañu indi résultat bi ñu bëgg ñu donc aliénation culturelle boobu noonu Cheikh Anta daan ne loolu nag bu ñu ko bëggee dindi déjjati ko ba tabaxwaat ci ñett yi lay defar lay aaju bu ci njëkk mooy le facteur historique bi ci topp mooy le facteur linguistique beneen bi mooy le facteur psychologique ma jëm ko faram-fàcce ci lu gàtt bi ci njëkk mooy le facteur historique mooy li nga xam ne lépp lu aaju ci wàllu mboor maa ngi koy wax sànq mooy nga xam yow yaay kan xam ki nga doon xam ñan ñooy say ñoñ fan nga jóge lan lañ def ak lan lañ deful ak fan nga toll nii pour mun a waajal sa bopp déjà fi ñu toll tey waaye tamit ëllëg donc le facteur historique ci loolu la def beneen bi mooy le facteur linguistique mu ne dafa am leneen lu am solo mooy làkk dafa am solo lool te yaakaar naa jotaay yu mel nii daf koy firnde mooy lan mooy solo su làkk mooy lan du rek jumtukaay donte jumtukaay la pour ñaar yi comprendre et se faire comprendre ma wax nit ñi mën a décoder déchiffrer li ma wax ñoom it ñu wax man ma mën ko déchiffrer mën a dégg ñu mën a jokkalante loolu benn la mais beneen bi mooy làkk adduna la maanaam tey pour nga comprendre la culture wolof wala culture séeréer wala leneen ak leneen il faut nga comprendre làkk bi dafa am ay mbir yoo xam ne ci biir làkk bi lay aaju tant que tel lu koy firndeel mooy lan par rapport ak contexte dans le contexte marocain ma jox benn exemple par exemple mën nga sax dem ba dégg góorgóorlu wala nga dem ba dégg arabe wala darija par exemple waaye dafa am ay codes lañ koy tuddee au fait des codes sociaux yoo xam ne mënoo ko comprendre mukk au fait tant que làkk bi amul fu mu la féete mu nekk maanaam sa langue première même pas langue maternelle mais sa langue première au fait mooy ay expression la ak yu demee noonu doo ko comprendre donte mën nga wax ci làkk bi sa soxla wax ci lu ci ëpp solo même chose la làkk noonu lay taxawee donc làkk boobu ci ngay jumtukaay la boo xam ne da nga ciy xalaat benn ñaareel ba day permettre sur le plan surtout scientifique loolu da ngay gis ne daf ñuy gàllankoor bu lu bari maanaam temps bi ngay perdre école yëpp rien que pour maîtriser pour peeg làkk bi presque 10 ans 15 ans nga doog a nag tàmbale jublu ci xam-xam bi maanaam au lieu nga tam ñëw rek ñu dugal la école bu mun ci motu noonu nga tàmbale jublu ci xam-xam bi yow da nga war a nekk fa jéem a nab bi xool ba nooy mënee wax jokkalante beeg yëpp ci kàllaama nasaraan bi moo xam ci français bi la moo xam ci arabe bi la après nag nga doog a nag jublu nag ci lépp loo xam ne ci wàllu xam-xam bi la au fait bi nga xam ne moom moo ko làmb loolu moo tax du bokk ak ki nga xam ne bi mu juddoo rek moom en wolof la commencé par exemple le chinois wala keneen ki wala l'anglais ci làkkum bi nga xam ne moom la nàmp ci lañ ko commencé initier mu tàmbali ci doo ko mën a dab du mën a bokk li mu lay rawee dee bëri au fait ndax moom temps bi ngay perte moom temps boobu la perte te les langues se valent parce que damay dégg lu bëri loo xam ne dañ koy wax quoi waa mais xam nga ñun suñu làkk yi ak yu demee noonu mënuñu ci def ak yu demee noonu lenn li dëgg di Cheikh Anta Diop di prouver que on pouvait faire des mathématiques en wolof c'était en 1954 Nation nègre et culture la deuxième partie qui s'appelle bu tudd le développement des langues la relativité restreinte ak la relativité générale ci jamono yooyu parce que jamono yooyu c'est les Einstein la relativité de Einstein moo xam restreinte moo xam générale presque moo nekkoon la pointe de la physique actuellement ce n'est plus le cas parce que la mécanique quantique boo ko xoolee ba ci biir mën nañ ci waxtaan après day remettre en question une bonne partie des théories d'Einstein ça va dire que Einstein waxul woon dëgg wala dara mais science noonu lay demee day évoluer théorie des cordes ak yu demee noonu yëpp day remettre en question une bonne partie de la relativité surtout de la relativité générale Einstein mais jamono jooju c'était la pointe de la physique jamono jooju Cheikh Anta Diop
relativité Einstein bi mu koy traduire c'était en ci jamono jooju la c'était en 1954 dans Nation Nègre et Culture la koy traduire en wolof cat ba cat commencement ba fin amul ci benn kàllaama boo xam ne nii ci en français la wala ci benn la en 1954 laa wax la ko def avant indépendance léegi nag en 2025 ñu toog fii di wax ci ay non est-ce que mun nañu def des mathématiques en wolof wala physique en wolof ak yu demee noonu ko ci gi nga xam ne non seulement daf ko liggéey bind ko prouver ko en 54 ba pare monter un laboratoire IFAN en 65 et 66 de datation à la radiocarbone bindaat ci ay articles yu bëri après moom ba mu demee ñeneen ñëwaat continuer waat liggéey boobu noonu après tey ñu bëgg a ñëw taxaw di am cette discussion quoi des fois loolu moo lay xaw a peut-être frustré tuuti su ma ko bëggee su ma ko mënee waxee noonu ba des fois yenn discussion yi wala yenn jotaay buñ la ci woowee doo ci bëgg a dem sax parce que da nga naan ñii en réalité li ñuy wax ñoru leen quoi xam-xam bi ñuy wax en réalité ñoru leen leneen moo leen ñor donc ñetti facteurs yi ma doon wax facteur historique bi muy mboor bi facteur linguistique bi muy làkk bi ak solo si nga xam ne am na ko ci bu ñu bëggee def surtout ci wàllu xam-xam mooy innovation créativité ak lépp maa ngi ci sama livre bi du marketing stratégique à la stratégie marketing maa ngi ñëw ci différence entre créativité ak innovation quoi voilà entre parenthèses une petite parenthèse ci téere boobu noonu pour wax ne am na solo après naa je pense ñu ngi fàttaliku yëpp bu Société Générale lancé woon quoi nga xam ne mobile money la woon quoi mooy yëpp ñu bëri xamoon nañ ko bi ñu ko lancé wee parce que bii ci sama benn mémoire la woon bi ma ko defoon bi ma ko laa ko bindoon quoi ci recherche yooyu loolu ci laa ko publié woon en 2020 ma wax ne stratégie bi ñu utiliser yëpp sur le plan du positionnement suñ ko changé wul dinañ dem en faillite en 2020 en 2022 yëpp dem faillite mun ngeen vérifier les informations sur Google par la suite et que bi may def recherche bi yëpp j'étais en contact direct avec Société Générale Banque ñoom moomoon yëpp en tant que tel quoi mais soofantal xam-xam moom moo taxoon prendre ñu woon loolu en compte affaire bi ñu demee en faillite un réseau social bu ngeen xam muy LinkedIn bi ñu reprendre la publication que j'avais fait ça a touché des milliers de personnes quoi y compris des dirigeants de l'organisation des directeurs qui voulaient lire le travail que j'avais fait 2 ans avant et qui pouvaient éviter que des milliers d'emplois yu dem kii quoi yu yàqu quoi et qu'une entreprise comme ça dem faillite quoi pas SGBS mais yëpp encore une fois pour renseigner sur comment est-ce que la ñu doyadalee xam-xam ak comment est-ce qu'on a pas cette vision là di anticiper en fait sur un certain nombre de choses donc liggéey boobu noonu le 4 ans plus tard en 2024 la ñu publié maison d'édition c'est les éditions européennes universitaires en Angleterre ñoom ñoo ko publié ci été bi passé en 2022 donc très vite par rapport ak loolu quoi sànq ñu ngi may laaj question je pense dinaa ci ñëwaat c'est en français pour le moment dinañ xool nuñ ko mën a traduire ci yeneen laaj yi quoi donc très vite par rapport ak aliénation culturelle loolu la woon facteur historique facteur linguistique mais facteur psychologique en tant que tel quoi facteur psychologique bi mooy lépp loo xam ne nii mooy li ma doon wax sànq lépp loo xam ne nii rek ci wàllu yëg-yëg la en fait maanaam ci ay nettali ci ay gis ce qu'on appelle les imaginaires mooy ab dëkk ab peuple nan lay gisee boppam nan la jàppee boppam en tant que tel en fait ci wàllu les imaginaires en fait nan lay nettalee boppam en fait yooyu noonu yëpp damay joxe benn exemple par exemple boo ñëwee ci dans la légende de la culture wolof ci da ngay gis ne par exemple on parle de l'ancêtre Njaajaan Njaay par exemple quoi boo gisee Njaajaan Njaay très vite histoire de Njaajaan Njaay ñu la koy indilee comment est-ce que c'est important maanaam ci Njaajaan Njaay da ngay gis ne dañ ne Njaajaan Njaay bu mu nekkee woon ci dex bi pendant longtemps di fa dugg ba jékki-jékki après génn am ay genre karaw ak yooyu noonu et tout mënu la wax pendant longtemps après am ndaw su doon togg bi muy togg teg cin bi bu tegee ñaari xeer yi teg cin bi saa yu ko tegee dem cin bi daanu mu ñëwaat teg ko dem cin bi daanu après ci la Njaajaan Njaay daan ne ko cin ñett maanaam il faut nga am 3 éléments maanaam ñetti brique quoi soit brique la soit matt la ça dépend ci ni ñu koy tegee pour que cin bi am équilibre ndax niñ ko tëggee quoi quand tu vas dans la légende c'est comme ça qu'on te raconte un peu Njaajaan Njaay quoi soo demee tey
soo demee par exemple damay jox benn exemple pour wax loolu comment est-ce que c'est important soo demee tey dans l'histoire folklorique par exemple du Maroc même chez les berbères par exemple da ngay gis loolu am na benn genre personnage assez mythique boo xam ne nii au temps de la colonisation dafa doon faagaagal toujours dans la croyance populaire chez les berbères en fait dafa doon faagaagal un peu les colons en fait ñu ne jigéen la woon waaw dafa leen doon ñëw séduire leen après xam nga faagaagal leen ak ci demee noonu c'était yàgg na c'était au temps de colonial ba léegi c'est très connu et c'est très cru surtout plus dans le sud en fait ak un peu dans le nord en fait ci dans la conscience collective en fait en tant que tel c'est ça qu'il appelle le facteur psychologique en fait et que ci côté imaginaire c'est extrêmement important bon faagaagal rey quoi carrément je vais pas utiliser le mot mais dafa leen doon rey quoi en fait en tant que tel voilà mooy noonu da gis ne loolu daf ci am solo boo demee par exemple pour ñu nekk Meknès am nga Woulali Volubilis par exemple que j'aime bien visiter parce que on a les ruines de l'Empire romain qui remontent au IIIe siècle avant Jésus-Christ j'adore visiter et que da nga gis aussi il y a tout un imaginaire derrière quoi c'est un qui à visiter au fait aussi un site à visiter bon ma tëj parenthèse bi très vite par rapport ak loolu quoi maintenant à part histoire bi mu retracé à part la conscience historique bi muy wax ak importance de cette conscience historique là lan moo doon vision am effectivement sur le plan politique lan moo doon projet d'avenir am surtout par rapport ak ñun fi ñu nekk c'est extrêmement important ma daaneel ci yooyu noonu Anta Diop comme ni ma ko waxee en 1974 dafa bind téere bu tudd les fondements économiques et culturels d'un État fédéral d'Afrique noire publié ko boo xam ne daf ci jël 13 points 14 astafurlah points ak benn 15e point annexe la quoi maanaam fukk ak ñeenti tomb yoo xam ne nii def ni mu ngi nii fukk ak ñeenti tomb yaa ngi nii benn ñaar ñett ba mu yegg foofu yoo xam ne nii ci bu ngeen ci moyee fi nga xam ne bëgg nañ fa dem sur le plan du développement waxuma au Sénégal mais en Afrique mën ngeen fa yegg ci lu yàggul dara sur le plan nag yëpp wax naa culturel linguistique économique industrialisation insister presque ci industrie la gën a insister sax militaire sur le plan militaire de la défense dinaa ci ñëw ak yeneen la conscience collective ak yu demee noonu quoi muy livre bu am solo la te bu neex a lire la je pense peut-être moins 120-130 pages la lu ndaw la mais mu def ci liggéey bu am importance bu ci njëkk wala yi ci njëkk wax na lu am importance ci la sécurité Cheikh Anta Diop daf ne la sécurité précède le développement kiiraay moo jiitu pas kiiraay leneen la surtout sur le plan mais sécurité en tant que tel peut-être kàllaama bi dina ñëw ci sama bopp après quoi maanaam sécurité aar sa dëkk sa bopp ak lépp loo xam ne aajoon na ci dëkk bi dafa jiitu suqaliku parce que boo suqalikoo te aaruwoo suqaliku bi du dem en tant que tel lan moo tax parce que loolu mën nañ ko appliquer sur le plan du capitalisme néolibéral dinaa ci ñëw je pense que doyen sànq mu ngi ciy ñëw en fait par rapport ak comment est-ce que c'est presque impossible nan la presque mënulee nekk nga xam ne di nga mën a bâtir une industrie bu fekkee demoo ci benn enfermement ba pare en fait voilà mënul nekk parce que mënoo ne par exemple da nga bëgg a defar une industrie mooy lan ñu tënku ko ci lu gàtt en tant que tel en fait da nga am le secteur primaire nga xam ne mooy agriculture avec A majuscule maanaam lépp dugg na ci agriculture pêche ak yooyu noonu A majuscule bi ñu ko waxee day lépp da ciy dugg quoi secteur primaire nga am secteur secondaire mooy li nga xam ne moom mooy industrie mooy agriculture benn avec A majuscule plus les ressources yeneen yi nga xam ne am nga ko mooy nan nga koy transformer te transformation dafa am importance trop ci dundu doomu aadama en fait pour man loolu mooy def jox sax dëgg-dëgg solo dundu doomu aadama en fait en tant que tel même les conflits yi ngay gis un peu partout en Afrique mu ngi tourner autour de ci question de la transformation maanaam nit ñi tant que ñu ngi jàpp que ne ce qu'on appelle le don li nga xam ne dañ ko fay fekk dañ leen ko jox maanaam ñoom amuñu ci benn dindi comme ni ko olof yi di waxee loolu mooy définir seen dund rek problème day am li nga fi fekk par exemple mooy li fi sax li nga xam ne yàlla defal na la ko ci ay pétrole la gaz la ak leneen maanaam yow mënoo jàpp ne
sa dund lépp ci loolu la war a aaju en fait yow lan nga mën a agir sur loolu ba mun ko transformer ba mun ko soppi yokk ci leneen loo xam ne ni yow fekk ko foon loolu moo jox sens njëriñ dëgg-dëgg dundu doomu aadama ci wàllu zahir c'est extrêmement important c'est pas pour rien que même cheikhul murabbi comme ni ñu koy waxee à chaque fois bu ñu woote woon dara moo xam tarixa la wala lu demee noonu rek da nga gis à côté dañuy am tool boobu pour lan pour liggéey la transformation en fait en tant que tel et que liggéey boobu la transformation dafa am solo trop dafa am ci doomu aadama loo xam ne ma ubbi parenthèse bu ndaw sur le plan spirituel sax dafa am loo xam ne ñàkk rek moo ko mën a dindi ci doomu aadama maanaam am na ay bàkkaar sax noonu lañ koy waxee yoo xam ne ñàkk rek moo ko mën a dindi en fait liggéey rek moo ko mën a dindi en fait bu sonn moo tax sëñ Touba par exemple boo demee ci xuqa mu sende ko ci ñett yi bi mu wax Touba li abdin muridin saadihin lahu moo bi xidmatil aw bi hubil aw hadiyati xidma mahabba hadiya ci ñett yooyu noonu te xoola même kii bi la comme que dañoo am ñu bëri ñoo xam ne nii moom lay wax colonisation dafa fees suñu bopp ba boo cité benn Serigne Touba sax dañuy yaakaar ni du demee noonu fekk liggéeyam demee kenn xamul nu mu yaatoo boo ko kenn mënu koo natt boo jëlee par exemple quelqu'un comme Marx par exemple le matérialisme historique Karl Marx ak le matérialisme dialectique de Karl Marx tu retrouves exactement les mêmes concepts en tant que tel exactement les mêmes concepts presque toute la pensée de Marx tourne autour de ça boo xoolee ba ci biir en fait en tant que tel matérialisme historique moo xam matérialisme dialectique en tant que tel xam naa après dinañ ci ñëwaat pour bañ a génn trop ci sujet bi quoi en fait donc sur le plan industriel transformation dafa am solo trop boo demee ci téere boobu Cheikh Anta Diop daf ne xam nu ñuy def dafa am Afrique ay points yoo xam ne nii ku ci nekk rek dafa am en terme de matière en terme de ressources boo xam ne bokkul ak moroom par exemple en Afrique de l'Ouest dañoo am ay xeetu ressources yoo xam ne nii amuñu ko trop en Afrique centrale par exemple tout ce qui est bauxite tungstène à part Guinée nga xam ne moom façon ressource bu ne am nañ ko moom waaw amul seen suuf lu ne fa am quoi à part Guinée par exemple en plus en Afrique de l'Ouest ak en Afrique centrale nga am ay tout ce qui est tungstène bauxite manganèse ak yu demee noonu quoi Sénégal récemment gaz bi ak pétrole bi plus ñëw na à part foofu nga dem un peu plus après le Sahel Libye par exemple Libye ñëwaat na comme premier producteur de pétrole moo tax lii di joxe bu doon wax sànq am solo ci nan la ñuy nelawee des fois Libye bu ñu fàtte ne Kadhafi bi mu daanu en 2011 presque ruine la woon Libye ba léegi presque dëkk bi dañ ko séparé en 3 parties bon pas ba léegi pour ne pas exagérer mais jusqu'à 2 ans après il y a 2-3 ans de cela après Covid bi et que benn partie bi état islamique moo ko doon contrôler tout ce qui se trouvait au niveau de Benghazi mais Libye aujourd'hui juste avant fin 2024 dépassé waat nañ Nigéria ci li ñuy produire baril de pétrole par jour ci dëkk boo xam ne il y a 10 ans presque après Kadhafi dafa fi presque ruine la woon quoi tu dis comment c'est possible quoi ak ñun lan la ñuy def quoi nelawuñu sax parce que kuy nelaw yaakaar naa ne di nga yeewu benn instant quoi mais lan la ñuy def finalement c'est la question que tu te poses quoi donc la question de la transformation Cheikh Anta Diop ñëw ci indi des points stratégiques yoo xam ne nii fa la ñu war a dans le cadre d'une fédération parce que gis-gisu Cheikh Anta Diop mooy suñu dëkk yi ni ñu bindoo c'est ce qu'on appelle les micro-états tubaab bi après la colonisation noonu la ko bëggee woon daf ko bëggoon a diviser de telle sorte que ay micro-états lay doon et que ay micro-états mënuñu faire face à une puissance donc intégration depuis avant les indépendances loolu la waxoon en fait une intégration pas au niveau continental forcément comme ñu bëri nañu ko yaakaaree mais même au niveau sous-régional en que tel en fait et que cette intégration moom may permettre que chacun ku ci nekk jégalu encore ci kàlla ci nasaraan moo ci ku ci nekk ci fi nga nekk mooy kuréel yi nga xam ne samp ngeen ko ressources yi ngeen am seen morom amuñu ko loolu mooy def diversité wu marché en tant que tel bu ñu wax marché lan la jënd ak jaay la mais booy jënd da ngay jënd loo amul mais li nga xam ne am nga ko ba pare doo ko jënd li nga amul ngay dem jëndi ko mais li nga am nag ngay jaay
c'est ça le marché en 2-3 mois quoi. Donc loolu day tax comme ni ma ko waxee configuration wu continent bi ñii li ñu am dinañ ko mën a jaay ñële ba pare jënd li ñële am te ñoom amuñu ko bu ko defee ku ci nekk di nga mën a à travers li nga jënd construire un peu tabax li ñuy wax ne def li ñuy wax mooy une industrie en fait. Et encore une fois quand on parle d'industrie des fois on va chercher lu ci ëpp dañuy wëri lu fu sori wala lu extraordinaire en fait. Alors que commencé wul foofu y a ce qu'on appelle en industrie le high tech ak le low tech mais ñun low tech bi sax commencé wul low tech mooy mun naa ne jumtukaay yu xarañ wala xarala yu bees yu kawe loolu dafa am waaye dafa am xarala yoo xam ne nii mun nga ci tabax industrie waaye benn beesuñu ndax yàgg nañ fi ñaar peut-être extraordinaire mais mun nañ def liggéey bi moom la ñuy wax en français naan on n'a pas besoin de recréer la roue maanaam lii mu ngi dox ba pare on va pas se casser la tête pour def ko. Par exemple on appelle les low tech par exemple industrie low tech tey mooy lan mooy ci village yi déjà te boo xoolee da nga gis ne par exemple un pays comme la Chine lañu réussir carrément après grand bond en avant bi mu nekkee benn échec carrément fiasco révolution culturelle bi ci côté boobu lañ ko orienté mooy lan mooy la politique des hauts fourneaux par exemple yéen a ngi koy fàttali yaakaar na terminal la woon suma jumulu premier je ne sais plus da ngay gis ne mu ngi noonu quoi maanaam low tech maanaam tey ci village yi tey déjà nit ñi seen dundin nga intégré ci nga boole ci tey processus de transformation tàmmal leen ko en fait ci seen la vie de tous les jours en tant que tel quoi maanaam ci napp bi ci càmm gi gis nga ni presque ci dans la plupart du continent zone urbaine yi lu tuuti la zone rurale yi moom moo ëpp presque 80-90% et que foofu lu ci ëpp li ñuy dundee napp la wala béy wala ak tout ce qui tourne autour de ça quoi wala yar jur geeg yu demee noonu quoi mais nga jël ces industries de low tech là boole ko ci moo xam engrenage bi la moo xam ni ñuy transformer nga boole ko ci en fait ba pare former leen foofu ngay commencer c'est ça une industrie de low tech en fait en tant que tel foofu ngay commencer ça décentraliser carrément l'industrialisation en tant que tel foofu ngay commencer après parallèlement mën nga ñëw ci les industries de high tech mooy lan mooy la recherche appliquée en tant que tel mooy université domaine boo xam ne recherche appliquée la xalaat boo xam ne après dafa am fu ñu ko bëgg a jublul ñoom article yi ñuy bind ak xalaat bi ñuy bind vis-à-vis de la société parce que rôle université loolu la université rôle mooy lan mooy xalaat ci problème yi société di jànkonteel pour indi ci ay saafara amul leneen jàng beeg jàngale beeg yépp ci loolu la dugg maanaam bu ñu demee ba université problème bi société bi am moom mënu koo saafara après la formation bu ñu former nit ñi ba pare ñu mën a effectivement permettre jox leen la possibilité que ñu créer des entreprises protéger leen sinon du jariñ dara moom tax ci entraînement la sécurité précède le développement protéger leen bu fekkee man mi par exemple am benn xalaat wala am benn xam-xam ci benn mbir daane damay taxawal benn usine ci Sénégal ci benn mbir employé ay nit pour transformer par exemple man et que sama capital par exemple $1 milliard la pour le moment mënuma nekk en concurrence ak par exemple yenn entreprise yu mag yi comme la Sonatel je donne un exemple wala benn entreprise étrangère boo xam ne nii moom loolu lay ñëw dafa ñëw force de frappe am kenn xamul nu mu toll li mu mën a fay ci impôt man mënuma ko fay ci impôt benn capacité bu mu mën a am pour mobiliser dans le marché man mënuma ko am bokkul léegi bu fekkee ñun nguur gi moom protégé wu ma en tant que tel en tant que doomi réew mi mënul nekk c'est là où il est dangereux de s'ouvrir très vite ci capitalisme néolibéral dès le début maanaam dès le début waxuma baaxul mais dès le début li olof day wax naan jaan bu ndaw bu làqatu mooy màgg jaan bu ndaw bu làqatuwul du mus a màgg il faut que mu làqatu pour mun a màgg bu màggee ba am fenn fu mu toll nag mun na génn parce que bu génnee am na assez de force de frappe am na kàttan ak yu demee noonu yoo xam ne ni ku jàkkaarloog moom dina mën a boo ko bëggee def dara boo ko bëggee faagaagal dina mën a protéger boppam quoi
donc loolu dafa doon loo xam ne nii dafa am importance trop te Cheikh Anta Diop daf ci insister bu baax a baax a baax beneen bi mooy il faut que ñu am une armée qui est unifiée la question de la sécurité sànq Babacar yaa ngi wax géopolitique maa ngi ciy ñëw ci lu bëri ci sama livre géopolitique et citoyenneté active la question de la sécurité boobu noonu dafa am solo dafa am solo trop parce que moom mooy définir presque tey gis nañ liy xew un peu dans le Sahel en tant que tel quoi et que suñu ñàkk a comprendre moo tax tey ñuy am yenn posture en tant que tel au fait mais boo xoolee liy xew tey dans le Sahel c'est une conséquence indirecte de ce qui s'est passé li xew en 1979 bi URSS en 1979 di envahir Afghanistan presque loolu mooy les conséquences yooyu ñooy rogalaat ba ñëw un peu ce qui est en train de se passer à la porte du Sénégal dans le Sahel directement ou indirectement mun nañ def les liens ba mu yegg si waat et que comment est-ce que ça s'est exporté nan la ñëwee tas ba yëpp quoi tant que tel donc loolu aussi daf ci am solo gis nañ dernièrement avec le satellite bi ñu lancé au Sénégal ce qui est une excellente chose effectivement parce que amaguñ assez de capacité au satellite bi mënu la permettre ñuy def surveillance ci lu yaatu mais au moins à travers satellite bi di nga mën a xam nga di nga mën a utiliser un peu sur le plan de la surveillance ak aussi sur le plan de l'industrie bu ñu ko fàtte parce que dina mën a permettre nga am des informations sur la pluviométrie et par exemple dëkk bu mel ni Maroc ci côté boobu noonu ci wàllu taw dañ ci sori torop quoi ñu ngi fàttaliku opération Bawane en 2005 enfin ñu ngi fàttaliku au plutôt jàng nañ ko parce que 2005 xamuñu woon lu bëri jàng nañ opération Bawane par exemple bu Abdoulaye Wade en 2005 nga xam ne taataaw yu am ci Sénégal ci yu bëri surtout ci wàllu banlieue bi foofu la jógee taw yooyu noonu amoon en 2005 quoi foofu la jógee te que c'était en collaboration avec le Maroc en fait seen avion yi bombardé kii yooyu noonu nuage yooyu noonu foofu la jógee woon quoi donc encore une fois aussi satellite bi wala yu mel noonu mun na permettre nga am ay informations sur le plan de la pluviométrie et que nga def une prospective par rapport ak taw bi fan nga koy amee lan nga ci soxla pour mun a effectivement industrialiser sa mbay quoi puisque pour nga industrialiser ko mun ko am ci lu yaatu quoi xam naa damay jéem a def avancer ci lu gaaw après conclure bu ko defee waxtaan bi yaakaar naa mooy ëpp solo par rapport ak loolu noonu donc sur le plan économique sur le plan effectivement militaire comme ni mu ko doon waxee ñu am armée boo xam ne nii dafa unifié sinon bu dul loolu tey buñ la bëggee envahir wala ñu bëgg la kii amoo benn solution en fait amoo assez de force de frappe comme ni mu ko waxee sànq pour mun a taxaw quoi donc loolu je pense dafa am importance trop beneen bi mooy lan mooy encore une fois sur le plan économique orientation économique bi en fait en tant que tel dafa am ce qu'on appelle très vite le capitalisme néolibéral libéralisme Adam Smith très vite ñu am capitalisme par la suite am capitalisme néolibéral li muy doxee mooy lan mooy comme ni ma ko waxee marché jënd ak jaay la mooy fii lenn rek a fi am mooy ci wàllu jënd ak jaay bi mooy ku ci nekk li nga am comme ni ko olof yi di waxee li nga am ngay nduggee marché loolu ngay yóbbu en tant que tel quoi maanaam kenn rek moo mun a dogal moo am pour dogal mooy ki am lu muy jaay wala ki am lu muy jënd kon maanaam marché bi rek moom moo mun a dogal quoi et que marché boobu noonu dafa jéggi dëkk yi fépp la fu mu mun ci doon donc jaaykat bi nga xam ne États-Unis la nekk am ay milliards comme fonds de départ ak jaaykat bi nga xam ne Sénégal la nekk am ay millions comme fonds de départ ñoom ñaar ñoo yem ci kanamu marché bi en tant que tel loolu doonul loo xam ne ñun daf ñuy arranger Sénégal pour le moment parce que loolu ñi ko décider mooy les Bretton Woods mooy Banque mondiale mooy FMI et que loolu bi ñu koy décider dañu nekkoon ci comme ni ma doon wax doyen mu ngi koy wax sànq en tant que tel mooy à chaque fois histoire li ci am solo mooy da ngay am suite logique loolu may permettre nga comprendre mooy que esclavage bi mu demee ba ñu gis ne nit ñi kat ñu ngi commencé di révolté wu ak yu demee noonu du dem ñu bàyyi ko fi dem ci jaayum ndaakande bi gomme arabique bi anglais yi ñoo saboté le commerce du gomme arabique bi ñu tegee ko ne ñëw ci gerte yi mbayum gerte bi ci lañ yàqee booy xool suufu Saalum ak Bawol bi yëpp presque ci loolu moo ko yàq et que waaye boobu mu ngi koy wax sànq doonul li nga xam ne moom la ëpp ci li ñuy jëfandikoo moo tax ñu am problème di bay li ñuy dundee ak du dundee li ñuy bay ba léegi nag bi ñu demee ba foofu ba gis ne après colonisation nit ñu ngi commencé décolonisation nit ñu ngi commencé di
changer seen orientation de l'agriculture xam nañ ne lii arrangé wu leen il faut que ñu soppi ko tubaab bi la arrangé woon il faut que ñu soppi ko ñu ne ah ok d'accord léegi amul problème façon léegi li arrangé wala li ñàkk arrangé yëpp du yéen yéen a koy dogal mais marché bi moom moo koy dogal kon nañ bàyyi mbir mi ak marché bi sauf que marché bi entreprise yi ci nekk ñoom ñoo ko moom et que ñoom ñoo ko bëgg a réguler waaw ak Kajoor waaw ñoom ñoo ko bëgg a réguler mooy les Bretton Woods institution du dem loolu moo tax juste 20 ans après les indépendances ci presque année 80 yi année 80 année 90 yi ñu ñëw daan ne bon yéen daal gis nañ ne yoon bi ngeen jël nii baaxul nañ indi lan les programmes d'ajustement structurel programme d'ajustement structurel ba ñu orienté waat suñu économie ci 20 ans alors que 20 ans ce n'est rien dans la vie d'un pays dañuy comparer souvent mais duñu bàyyi xel ne 65 ans ce n'est rien dans la vie d'un pays bëri na bëriwul mais États-Unis on parle de combien de 200 et quelques années depuis 1776 ñaata at la minimum 200 et quelques années la France ñaata la Chine empire boo xam ne des milliers d'années en tant que tel fait ñun nit gën nañ yaatu loolu mais par rapport ak indépendance bi des fois duñu bàyyi xel loolu tamit quoi au fait certes que dañoo yàqamti dañoo bëgg et que ñi doon diriger boobu léegi waroon nañ gën a mën a góorgóorlu mais il faut que tamit bu ñu comparer ñuy bàyyi xel un peu paramètres yooyu noonu en tant que tel quoi donc programme d'ajustement structurel lan la indi d'évaluation seen monnaie bi kat déedéet il faut ngeen jël kii ko quoi valeur bi dañ koy jël diviser ko par 2 wala peut-être lu ko ñu ne Abdou Diouf ne loolu kat arrangé ñu ne ko Abdou Diouf yow da nga am pour tànn amoo pour tànn de marché bi la amoo pour tànn Abdou Diouf dafa mu obligé accepter ko donc amoo pour tànn bu ñu xëyaatoon tey comme que ñun ñu ngi ci franc CFA ba léegi je pense doyen boobu tam mu ngi koy wax bu ñu xëyaatoon tey ne dañuy defaat beneen d'évaluation bu demoon noonu wax jee bëri rek xëccoo mais dafay am kon nag yaakaar naa war nañu saisir occasion boobu pour yénn ci franc CFA entre guillemets ndongo Samba Sylla bind na ci téere bu am importance boo xam ne dama leen koy suggérer quoi boo xoolee mu ngi ko ci wax nan France nekkul ne franc CFA moo baaxul de monnaie bu baax la lenn moo ci baaxul mooy le fait que France nekk ci biir maanaam soxlawul ñu koy changer gis nga France bu ñu ko ci génne woon rek ñun mun nañ ko doxal maanaam ñi ko séq rek doxal ko lu baax lay doon mais ce n'est pas que monnaie bi moo baaxul déedéet mais ni muy doxee moo baaxul ndax France mi nekk ci biir ak li mu ci représenté ak doxalin bi mu ci am mais buñ ko ci seppi woon tegee nële lu mun na doon loo xam ne nii lu baax la en fait voilà donc mu ngi noonu je pense que temps bi xaaral ma bàyyi ko xel ma kii am na quelques éléments yu ñu bëggoon a kii mais yaakaar naa mun na fi li gars yi di wax naan lu duuf ci nag bi yëpp xaj na ci cin li waaye xajandoowul ci cin li waaw yaakaar naa sama njaayee ni ñu li may tudd nag léegi yooyu rek dinañ kontaan xam naa Babacar dama lay delloowaat kàddu gi xam naa ci biir laaj ak tontu yi ci lay gën a amee solo ndax am na yu mbir yoo xam ne ci lañ koy mën a jukkee mu gën waa kay professeur macha allah yàlla na yàlla barkeel lépp am na solo lool waxtaan bi am na solo gars yi tamit teewlu nañ ko bu baax a baax ndax boo xoolee nombre bi ñuy tàmbali diminuéwul day gën a yokk rek mooy wane kon intérêt bi nit ñi di am ci sujet bi ngay traité ak aussi méthode bi nga koy traité daanaka nga delloo ñu ci histoire Cheikh Anta Diop fi mu jaar fi mu juddoo fi mu màggee fi mu yaroo fi mu jàngee ak bi mu génnee jàngi diplôme yi mu jàng ak tamit ni mu ñëwee maanaam loolu mu jëm ci jëmmam ji bi nga génnee ci loolu jàll ci moom en tant que tel sa pensée ni muy xalaatee façon gis-gis mi nga xam ne moom la amoon ci àdduna ak ci histoire nga leeral tamit point bu am solo ci ne Cheikh Anta Diop ñu bari dañuy wax ne ndax xam-xam moom booy waxtaan dëgg-dëgg da nga profité occasion la pour maanaam remettre maanaam les pendules à l'heure maanaam bu fekkee ay erreur am na yoo xam ni population ñu ngi koy demee nga bàyyi la waat xel ni nit ñi par rapport ak carbone 14 bi li ñu ci wax ne moom créé wu ko te loolu sew la ci xam-xam ñu bari bàyyiwuñu xel ne carbone 14 newut loo xam dañ koy créé wala yu mel noonu mais au contraire
utilisation bi ci borom xam-xam bi di def mooy ute ak li ci ñeneen ñi doon def ba moom mu remarqué wu ci mu démarqué wu ci par rapport ak ñeneen ñi léegi loolu nga leeral ko bu baax a baax a baax beneen bi itam mooy nga jàll ci vision bi mu am moom naka la ñu mën a dimbalee ci sunu société Sénégal dëgg-dëgg muy lu am solo waxtaan bi dañuy wax ne kontaan nañ ci loolu mën naa wax ne képp ku déglu waxtaan bi rek tàmbalee ko ci man ba ci yaakaar naa képp ku nekkoon fii doon déglu rek xam nga tey loo xam ni mën naa am xamoo ko woon mën naa am itam ubbil nañ la ay buntu gëstu donte waxtaan bi bëri na liñ fi wàcce ci xam-xam bëri na jàll ci professeur Amadou Mboup ñëw ci professeur Saliou Diop mais lii yëpp objectif bi rek mooy activer curiosité maanaam étudiant bi nga xam ni gëstukat la da nga war a dem di liiri ji ndax ci biir waxtaan yaa ngi dégg ñu lay wax ne la dinañ la jox livre nangam dinañ la jox lien nangam loolu yëpp xam nañ ni bëgguñu tey jii rek nga jël lépp maîtriser ko déedéet mais jël ay sujet de réflexion jox la ko bu ko defee yow nga xam ni kat man mii am na ci yu ma war a gëstu néew ma rek di gëstu fii ci sociologie keneen kale nekk ci fac charia warut nekk rek moom tamit gëstu ci loolu kese tënku foofu ki nekk droit tamit tënku ci loolu mais nga am ouverture d'esprit mën a gëstu lépp da ciy am solo te loolu jànge nañ ko ci waxtaan yi nii xam naa kon dañoo waxoon nag maag président maa ngi ñoo ngi doon waxtaan léegi comme que nag waxtaan bi xaw na guddi te daanaka dañ ne woon 19h yaakaar naa ci la waxtaan bi waroon jeex mais am na solo lool xam naa question yi dañ ñu koy jéggal loolu la président wax man da loolu lañ ma fi dégee question yi xam naa dañ ñu koy jéggal kon ni ñuy def rek mooy damay jox Saliou mu def kàddoom bu mujj bu ko defee tënk tamit un peu li mu bëgg a dikk noonu am na ay intervention yu fi war a am lu ci mel ni sunu papa Passar bu dee mu ngi fi dugg si na dinañ ko jox mu intervenir président Arsem tamit di monsieur Gora Sarr mu ngi fi war na def intervention buñ paree ci loolu jox président Mame Thierno mu tëj kàddu yi kon naa sëñ Saliou peut-être occasion dina ko mayewaat xam naa ni boo mënee joxe sa dernier kàddu ñun moom ñu ngi lay remercier ci turu étudiant yëpp xam naa ni wax dëgg yàlla ñëpp kontaan nañ ñëpp kontaan nañ peut-être dinañ amaat yeneen occasion incha allah ñu ngi lay déglu ci tàggatoo yi incha allah. waaw cheikh bi ñu ngi ziaraat waaw moom kay macha allah daanaka di sant bu baax di gërëm rek di ñaan yàlla lépp loo xam ne nii wax nañ ko fi rek mu doon njëriñ di jéggalu ci yenn manquement yi nga xam ne nii mënul ñàkk ndax wax moo demee noonu moo tax bind gën koo tax ñu gën a sopp peut-être bind nga xam ne da ngay jël sa temps xaatim waaye wax moom dafa xaw a diis mais ñu ngi am contenté bu baax a baax waaw daanaka peut-être ñaari mbir yoo xam ne nii rek peut-être ci la ñuy ñëw ci actualité de la pensée de Cheikh Anta Diop par rapport ak loolu mooy li ñuy woowee par exemple ZLECAf tey muy zone de libre échange continental bi nga xam ne nii Union africaine ñu ngi koy jëmmal jamono ji jógee ci ku ci mel ni le président rwandais Kagame bokk na ci benn ci xalaatu Cheikh Anta Diop yi nga xam ne mu ngi ko doon théoriser depuis longtemps et que organisation yu mel ni Union africaine ñu ngi koy jëmmal donc loolu lu ñuy rafetlu la vraiment waxtaanee nañ ko la dernière fois bi ñu fa demee. beneen bi aussi muy passeport le passeport de l'Union africaine boobu tamit nga xam ne dina yombal dem bi dikk bi trop parce que munoo defati trop presque da ngay wëri ba sonn pour nga dem jóge benn dëkk dem tànn partie conférence bi sax bi ma fi def war naa ko fa def ci invitation Codesria je pense war ngeen ko xam muy presque centre de recherche bu gën a am pour mu mën a wax ci Cheikh Anta Diop incha allah dans 2 semaines mais daanaka wax ci yëpp loolu la par rapport ak yoon bi nga war a jaar ak yu demee noonu da nga nar a wëraat presque ba génn ba dem Arabie Saoudite pour mën a ñëwaat pour mën a ñëw
pour mun a ñëw tànn ci yoon bi wala loolu maanaam loolu day wax rek ne ce sont des questions qui sont là yoo xam ne boo nekkee sur le terrain du nga koy gis et que day renseigner encore une fois ci liggéey bi ñu war a def ci dem beeg dikk bi ak ci intégration africaine bi nga xam ne tant que loolu amul lu bëri dina sooxe ndax ala kulli am na loo xam ne Sénégal kese du ko mun a matale il faut je pense ñaar yooyu moom gis nañ ne dina am solo buñ ci dee woon quoi li ci des moom comme ni nga ko waxee yaakaar naa du ñàkkaat yeneen jotaay yu mel ni incha allah ñu gën ci yaatalaat gën ci indi ay leeral am nañ mbégte bu baax a baax di rafetlu encore une fois waxtaan bi nga xam ne tamit suñu doyen Amadou mu def na ko sànq mu bëri xam-xam bu bëri njariñ lool ñu jëlee ci lu baax a baax waaw daanaka ñu ngi sant bu baax di gërëm am nañ mbégte bu baax a baax. waa kay professeur jërëjëf kon daal ñu ngi sant bu baax ñaar ñi fi doon def waxtaan bi tey muy muy donc Amadou Mboup ak itam professeur Saliou Diop ñu ngi sant bu baax di gërëm léegi nag kon xam naa dañuy jàll rek comme que temps bi tënk nañu gars yi ñu ngi kaas question yi ñu ngi jégalu professeur waxtaan bi moo am solo rek xam naa ni gars yi moom du ñàkk tamit xam naa say contact peut-être ñi nga xam ne bëgg nañ yaatal sujet bi par la suite dinañ la jël peut-être ñoom ci suuf xam naa ni tey moom attiser nga curiosité ñu bëri ci gëstu incha allah kon dañuy jàll ci monsieur Gora Sarr bu fekkee mu ngi ñuy dégg incha allah am na fi kàddu xam naa ñu bàyyi xel temps bi tuuti rek bu ko defee buñ paree ñu jàll tamit ci président Maam Thierno mu tënk jotaay bi Gora ñoo ngi lay dalal ci panel bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di jox ñëpp seen wàccuwaay di kontaan loolu nag macha allah intervenir ci seen panel bi c'est plutôt Gora Gueye pas Gora Sarr donc Gora Gueye laa tudd nekkoon étudiant fii à la fac des sciences en 2005-2007 et après j'ai fait mes études aussi à l'ENSA d'Agadir pour le diplôme d'ingénieur en informatique. Donc ci loolu aussi pour l'instant may président ARSEREM mais avant tout dama war a sant wax dëgg macha allah Serigne Saliou Diop nga xam moo intervenir ci thème Cheikh Anta Diop bi macha allah ñu ko développé wax dëgg am na solo et aussi li ñu xamal lépp wax dëgg malheureusement ñun Cheikh Anta Diop wax dëgg ñu ko see xam lu bari wax dëgg ndax liñ koy jàngale ci sunu dëkk yi bariwul ni mu war a bari fierté nationale la fierté africaine la donc ni ñu ko war a plus di jàngale et sëñ bi ni mu ko defee nii macha allah am na solo donc di ko ci sant di ko gërëm et aussi di ko ñaanal yàlla gën a yokk xam-xam bi yàlla gën a barkeel xam-xam bi et aussi di ziar bu baax di sant aussi Pape Amadou Mboup sama xarit sama wóllare moom si son promotionnaire la au passage parce que ñu fi ñëwandoo en 2005-2006 comme ça donc dama xaw a rattrapé nag wax dëgg panel discussion bi moo tax ma xaw a tardé un peu son intervention mais xam ko et xam-xamam bu sell et aussi bëgg partager sa connaissance xam naa ni certainement le débat a été intéressant donc di ko ci sant di ko ci gërëm di ko ñaanal aussi yàlla defal ko jàmm yokk xam-xam bi aussi barkeel ko di aussi juste wax au nom de ARSEREM donc ARSEREM pour ñi ko xamul c'est l'association des ressortissants sénégalais résidant au Maroc donc c'est l'association en quelque sorte qui regroupe en quelque sorte tous les Sénégalais ci boor bu mënti bokk mën na doon étudiant mën na doon liggéeykat mën na doon lépp ku fi nekk daal donc képp ki nga xam ne am nga carte consulaire mën nga bokk ci association boobu donc déjà boo amee carte consulaire rek déjà rek tu es membre sympathisant par défaut léegi nag pour nga nekk membre actif nag là il faut d'autres choses donc il faut jël engagement wu adhérer wu ci ARSEREM jënd carte ARSEREM et aussi de respecter un peu
les conditions pour bokk ci association, à savoir respecter cotisation bi nga xam ne mooy cotisation annuelle et autres boo mënee aussi participer ci seeni activités aussi même chose. Donc Arsène dafi nekk pour rassembler Sénégalais yi déjà dans un premier temps et aussi di leen sensibiliser surtout parce que souvent quand on est surtout à l'étranger bu fekkee amuñu information bi à temps réel par exemple on peut être pénalisé pour certaines choses. Donc le fait que bu information bu importante amee à travers ARCRM mën nañ ko gën a comment dire diffuser pour que Sénégalais yëpp jot ci. Donc sensibilisation boobu ARCRM daf ciy jouer lu bari bari et aussi jéem a défendre surtout les intérêts des Sénégalais qui sont ici. Bu jaree par exemple mu intervenir côté autorité sénégalaise ou autorité marocaine juste pour pouvoir assister les Sénégalais dans des démarches comme des papiers administratifs par exemple ou bien ci yenn problème yi nga xam ne dañu koy confronter pour que ñu mën ci am ay solutions loolu aussi ARCRM da koy jouer comme rôle mais surtout aussi day jouer ci différent entre Sénégalais maanaam Sénégalais yi dañ fiy nekk fi ñuy dëkk fi ñuy nekk fa la ñuy amee ay problèmes ñi ñooy dëkk ñooy am ay problèmes suñu biir donc parfois aussi ARCRM dina di intervenir pour régler maanaam jafe-jafe yi entre Sénégalais yi pour que ñu mën a dëkk ci dëkkuwaay bu am solo et aussi ku nekk mën ci gis seen bopp. Donc loolu daal en quelque sorte mooy ARCRM le but n'est pas de parler d'ARCRM mais surtout faire une petite présentation mais aussi surtout yéen ñi nga xam ne yéenay pour l'instant les étudiants du UJASM di leen vraiment remercier wax dëgg ci li ngeen di def nii parce que li day montrer que ni au-delà de l'école yéen a ngi vous sortez des chantiers battus maanaam yéen a ngi génn ci seen domaine bi ngeen xam ni mooy l'école parce que jàng bi pour man nekkul école rek école c'est très intéressant di nga fa am ay connaissances di nga fa am ay xam-xam bu bari mais génn dem ci milieu associatif ma ne ko loolu noonu c'est toute une bon maanaam c'est une école de vie en fait parce que ci biir milieu associatif bi di nga ci am ay relations ak ay nit di nga ci am ay projets yoo def ensemble di nga ci am ay compétences yoo xamante ni dina leen servir ci seen vie de tous les jours donc je vous encourage vraiment ci fi li ngeen nekk nii ngeen teg seen tànk foofu la débat yi ngeen di def je vois que ni c'est très intéressant un moment quand même j'avais remarqué que ni UJASM xawoon na dee ci un peu à Agadir parce que moi-même ci daara yi ma bokk dama naan soxla par exemple waxtaan ak président UJASM fii à Agadir mais malheureusement boo ñëwee fi ñu la jumaltiqué affaire yooyu mais depuis 2-3 ans j'ai vu que ni loolu macha allah mu ngi changé bu baax a baax parce que ñi ñëwaat bees xëy na am nañ confiance boobu que ni nekk association da di dundal association bu mel nii da di lu am solo pour tout le monde surtout ñi nga xam ne dañuy doog a ñëw pour ñu mën a accueillir mën leen surtout orienté parce que rôle orientation bi dafa am solo lool ñun nag puisque yàlla def na ni xaw na fi def biir nag xaw nañ am un peu toute expérience donc xëy na du ñàkk une prochaine fois bu ñu amee beneen rencontre bu mel ni ñu wax un peu suñu expérience jéem a joxe ay conseils ci naka la étudiant bi nekk surtout Agadir mën a comporter woo mën a def pour vraiment se préparer à ce qui l'attend à savoir le domaine professionnel parce que képp nga xam ne yaa ngi étudiant da ngay xalaat un jour intégrer le monde professionnel donc nga préparer ko dina ci am solo bu baax a baax donc xam naa ni peut-être panel bi yàgg na xaar bi yàgg na donc je vais pas trop garder la parole mais di leen encore une fois remercier et plus encourager surtout à continuer ci lancé bi ngeen nekk nii à savoir à chaque fois di def ay panel yu mel nii invité borom xam-xam macha allah c'est sëñ Saliou macha allah wax dëgg xaw ma ko mais li mu wax nii wax dëgg li mu gisee nii macha allah xam naa ni ku yéwén la ci joxe xam-xamam Pambou moom man kenn bu ko présenté ndax wax dëgg macha allah pour avoir été avec lui pendant plus de
presque 20 ans comme ça. Et aussi, nous partagé aussi en même temps à Salem, parce que au passage, moi aussi, mon secrétaire général qui a association bi. Donc, voilà, quoi, xamna ni aussi ku yewel la ci xam-xam. Donc, encore une fois, jërë ngeen jëf ci panel bi, jërë ngeen ci invitation bi aussi ngeen may ma opportunité ma mën a wax un peu ci Salem bi nga xam ne moom la ñu en ce moment. Donc, maa ngi jeexal ko kàddu bi di leen sant di leen gërëm sëñ Babacar yi nga xam ne yaay modérateur bi ñu ngi lay sant di la gërëm macha allah Babacar Niane. Donc yal na yàlla defal jàmm ñëpp di képp nga xam ni li nga fi maanaam mbéy yal na ko yàlla mottali te aussi jàng mi yal na ko yàlla barkeel incha allah baax na jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah. waa kay jërëjëf président Gora Gueye ñu ngi lay ziar bu baax man moom nit ku baax la wax dëgg yàlla man mii di wax man mooma dalal ci daayira Tidiane bi mu nekkoon itam secrétaire général président wu daayira Tidiane bi doon ko taxaw bu baax ba tey tamit mu nekk ci di si yëngu ak tamit association bi xam naa dinañ ko partager ci groupe bi incha allah kon xam naa dañuy jàll ci président bu fekkee ne président dafa def intervention affaire bi dagg maa ngi ñaan rek ñëpp duggaat ñu déglu waxtaanu maam Thierno xam naa bu ma nee tënk moom tamit incha allah ñu ngi leen déglu di sant ñëpp di gërëm jërë ngeen jëf. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Babacar ci kàddu gi solo gi jërëjëf Serigne Gora délégué Asalem fii ci Agadir mu mujjee jël kàddu gi di ko sant bu baax ci teewaayam ak teewaay waa Asalem yëpp daanaka kàddu du ko tax a gudd sax kàddu cant rek ak i gërëm wax dëgg yàlla ci sunu mbokk yi nga xam ni ñoo ñu defal waxtaan wi muy ay borom xam-xam dañoo xam ni wax dëgg yàlla ñu ràññee lañ tàmbale ko ci Serigne Pambu nga xam ne moom professeur la fii nekk jàngalekat it nekk gëstukat waaye en plus nekk parrain ci ISESM bi kon moom nekkul kan ci mbir mi wax dëgg yàlla tey di ànd ñun ci lépp loo xam ni ISESM da koy taxawal ci ak activité kon ñoo ngi koy sant bu baax waaye di ko santaat tey ci thème bi nga xam indil nañu ko dëgg yàlla ci waxtaan bu am solo bi te gàncax lool nga xam ni daanaka nañ koy waxee ñun étudiants yi jàngkat yi sàkkat xam-xam bi fi ñu toll fii. suñu réew avenir bi ñun ñoo ko mën a tabax kon dina ajowoo lool ñu xam def ay jàngat def bi ñu amee indépendance ba léegi ci lu weesu waaye ñu xam defi aussi xam li ñuy xaar ngir ëllëg ñu mën ko tabax li ñuy xaar si ñun ko ci li manqué ci li mu ko waxee ci bilan bi mu def ak defi yi tamit yi ñuy xaar yëpp ñu mën ci def ay jàngat baax baax ngir ëllëg ñu mën am Sénégal tabax Sénégal boo xam ne kat bu jaar yoon la Sénégal bi ñu bëgg bi ñu yàgg a bét kon seen pap ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu mbokk étudiants yëpp kontaan nañu baax waaye sant bu baax Serigne Sadio di Fall ci yéwén gi nekk waroon xam waaye yéwén ci loolu laa bir ci loolu di Fall ñoo ngi lay sant bu baax Serigne Sadio daanaka am na kenn du ko présenté fii ci étudiants yi ñëpp xam nañ ko apprécié woon nañ baax panel bi nga xam ne partage ak ñun keroog ci journée d'intégration bi ñu doon def mu amoon solo lool doon nañu xamal naka la ñuy jëlee kàddu ci ak mbooloo waaye tey mu yokk ci indil ñu suñu mboorum si Anta Diop ak sunu mbàcceet wax dëgg yàlla muy lu am solo sunu kii suñu histoire lu ñu war a xam te muy lu gànjar lool ñu war kaa fonk lool te bañ a yaras ci suñu réew waaw yi nga xam ni suñu réew am na ko te mu gànjaru ñu fexe ba gëstu ci bu baax waaye it mu nekk bindkat yaakaar di ngeen découvrir ouvrage yi nga xam ne def na ko muy am solo lool wax dëgg yàlla te muy ko mat a topp dégg ngeen ko ci émission yi nga xam ne daanaka def Kinkile ba RTS ak waxtaan bari yoo xam ne def na ko boo déggee ci ne dañuy gis kon moom yaakaar naa mbir mu dem fii muy sin Amadou Mboup muy sin Saliou muy sin Gora Asalem ak ñi nekk ci dëkk bi ñëpp ba ci Maroc yëpp ba ci Sénégal yëpp fépp xam ni mais dafa lijjante borom xam boo xam ne dama ñu partage ak ñun ci yoo xam étudiants yi nañ ko yittewoo incha allah des na ci taxaw bu baax kon ñu ngi sant ñëpp sant nag secrétaire général yi nga xam ni muy région bi yëpp yeneen ville yi nga xam ne partage nañ lien bi ba yaakaar naa ñu nekkoon ci waxtaan bi tey nekku woon rek waa Agadir